sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yi teew ci jotaay bi di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak ci jamono yi ñu nekk ci weer yi muy fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor muy ay bisi ngëneel di ay bisi tawféex di ay bisi xéewal yoo xam ne suñ borom junj na ko jullit ñi ba tàyyi ngir bu ñëwee ñu mën koo màng ngir mu yóbbaale leen ay jëf yu baax yoo xam ne bu ëllëgee dana doon njëriñ ci ñoom. ñuy tàmbalee kàddu yi rek ci sant suñ borom musu ci seytaane sant suñ borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di sant Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di siyaare it kilifa ak barab bi di sëñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem kilifa yi nga xam ne rek ñoo yore saytug barab bi ñu di leen ñaanal bu baax ñu yàgg fi te ànd ak wér te mottali seen yéene ci toolub sëriñ bi di siyaare bu baax it waa mbooloo mii nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu bokk muy itibaax atbaa'il xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim nga xam ne mbooloo la moo xam ne rek ñëpp ci la ñu bokk xëy na rek am na ñu ci féeteel fi ñi nga xam ne mooy ñu mel ne ñun ñi nga xam ne rek moom newuñu fi waaye ñun ñëpp rek ci la ñu bokk di am mbégte bu baax ci teew ci jotaay bi nga xam ne rek kuñ ci woo dañu laa yéene yiw dañu laa yéene mbaax rek waaye lii Sëñ Cheikh doon wax moom ñu ko waxtaane moom manqué wul ci mbooloo mi ñu ko mate sëkk am nañu fi kon ku ñu fi woo rek dañu laa yéene aw yiw ñu def ko nag ci anam gu ci jamono ju am solo ni ko Sëñ Cheikh waxee léegi jamono barab bu ne rek war nañ fay dundal weeru koor waaye rawatina nag barab bii nga xam ne moom suñu sang bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fees na ne bi mu sañcee dëkk bi it Daarul Xuddus kii moom taamu woon na ko lool ngir di deeyaleeg boromam ba ci ay may yu mag yu mu am sax wax nañu ne ci barab bii ci la ko suñu borom defalee kon di fi dundal weer yi moom lu yàlla lu jaadu la. ñu def ko it ci biir weeru koor gi nga xam ne weeru sëriñ bee lu bari ci ay may ak ci ay xéwal nee na suñu borom ci la ko defalee def ko it ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne suñu borom da koo baaxee jullit ñi ngir bu ñëwee ñu mën koo màng dafa leen ci laylatul xadr ñu di ci jëlee yiw woo xam ne mënuñu ko woon a amee sax ci bu ñu doon jaamu yàlla lu mat junni weer muy juróom-ñett fukki at ak lu teg mu defal leen genn guddi ci biir fukki fan yi guddi koo xam ne buñ ca jaamu yàlla lañ cey jëlee mooy ëpp doole loolu foofu kon loolu bokk ci ngëneel li nga xam ne tax na fukki fan yi doon fukki yu ràññi ko suñu sang bi radiyallahu anhu Cheikhul Khadim sangam bee di yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ni mu ko daan dundalee sayyidatuna Aïcha bi ñu ko laajee mu ne nu mu ko daan dundalee mu ne daana def bu ñëwee mu dundal guddi yëpp feddali ak laxasaayam di yeewaa këram ñu ne mu ne bu ñëwaan ni mu daan def mooy shadda mizara wa ahya layla wa ay xasa ahla loolu di wane ne kon fukki fan la yoo xam ne bu ñëwee jullit bi lu mu mën ci lu baax rek wala ko cee xeeb ci fukki fan yëpp nag ngir rek mu xam ne dana am lu ko wér ci ne laylatul xadar gi nga xam ne moom la ñuy dàkk ci fukki fan yu mujj yooyu donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na nañ ko dàkk ci bis yu tool yi donte am na bis yu borom xam-xam yi lëngalit waaye ki nga xam ne moom fukki fan yu mujj yëpp dundal na ko rek dina am lu ko wér ci ne moom laylatul xadar rëccu ko kon fukki fan yëpp rek yu ñu war a màng la ñu def ko it fii ci barab bi nga xam ne xam ngeen ne sëñ bi ci boppam rek fukki fan yi koor yu mujj bëri na loolu ay may yoo xam ne ci la ko amee giseem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina giseem googu ñu wax ne fii ci Daarul Xuddus la amee woon xam ngeen ci jamono i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ci la ñu wax ne ci la amee woon lay xisb wirdul maxuus gi nga xam ne it wax nañ ne ci weeru koor la ko jot ci fukki fan yu mujj yi ci la ko jot ba ci yoon wi sax am nañu jàpp ne jamono ji mu ko doon woote soriwul fan yi ñu nekk dara loolu lépp di wane rek ak di gën a dëggal ngëneel loo xam ne jamono jii ñu nekk am na ko muy fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor ni ko Sëñ Cheikh waxee mooy tomb bi ñu waxoon ne nañu ci fàttalante ak mbokk yi donte fàttewuñu ko sax mooy ay teggin yoo xam ne waras na koo bàyyi xel ci suñu diggante ak xasiday sëriñ bi radiyallahu anhu warda muy tomb bu am solo lool boo xam ne jamono ju ne rek war nañ ko waxtaane ndax solo si nga xam ne xasida yi am na ko ci sëriñ bi am ko ci suñu diggante ak sëriñ bi ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam kon loolu waxtaane ko am na solo lool ndax fi ko sëriñ bi teg te it muy fa nga xam ne fa lañ ko war a teg ñun ñëpp ak nag mbooloo mi rek ni ñu dawee ñoom ñëpp wala ñun ñëpp jëm ci xasida yi loolu danay baax ba léeg-léeg ñu fàttalente ci teggin yoo xam ne war nañ koy bàyyi xel suñu diggante ak xasida yooyu xeeti teggin yooyu yëpp rek ci xeeti jaamu yàlla yi moo xam ay zikr la moo xam ay wird moo xam lu mën a doon li tax muy am solo ci jullit bi mu di ko bàyyi xel mooy saa bu ñaar dendee kenn ki di ko bàyyi xel keneen ki dese koo bàyyi xel
ki koy bàyyi xel mooy gën a gaaw a gis jeexit ak njëriñ yi nga xam ne moom lay séntu ci loolu muy def ci mboolem xeeti zikr yëpp rek te xasida mboolem xeeti xasida yëpp rek benn génn ci zikr kon xam ngi loolu am na solo lool. ñu ñëw ci waxtaan wi nag ngir séq kook mbokk yi bi ñu ñëwit ni ko sëñ Cheikh waxee ñu ànd ak suñu mbokk suñu wala la suñu xarit sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikh Abi mii ngeen xam rek nga xam ne ku ko xam moom ci xasida yi rek nga ko xam ci démb ak bërki démb laata bëri na tey ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi sóobu ci xasida yi moom mii suñu borom jaarale ko ci loxoom mu xam ci lu baree bari macha allah loo xam ne man xam naa ne fii ma toog di wax moom mii moo fi gën a yàlla fuuf ci toog fi di wax moom ndax li ma leer mooy tomb bi moom li mu ci xam xaw ma ko ci loolu moom leer na ma xam naa bu ma noppee rek lu ci des ci waxtu yi ñu jox ko mu tënk lu ma ci def ci ay njuumte dina ko mën a jubbante kon sëñ Abdou Lahad moom la ñu àndal bi ñuy ñëw ci waxtaan wi ni ko sëñ Cheikh waxee tomb bi mooy teggin yi nga xam ne war ay teggin yoo xam ne waras na koo sàmmonteel ci suñu diggante xasida yi sëriñ bi ni sëñ Cheikh wax it tomb yi mu wax ne ñu jaar ci mooy ñu tàmbalee ci mbindum sëriñ bi ak xasida yi ci boppam wax mooy lan buñ noppee ñu wax wàccuwaay ak ngëneel gi nga xam ne xasida yi am na ko mujj nag teggin yi nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan wi yoo xam ne war nañ koy bàyyi xel ngir njariñ yooyu ci sëñ bi diggee ñu mën cee jot la ci gën a bari ci njëlbeen gi rek xam ngeen mbindum sëriñ bi ci boppam rek moom lu baree bari la sëñ bi li mu def ci kaw suuf ci ay at bariwut ñàkk bari gi dolliku ci lim ci nopp lu bariwut lim ci amuk jot bariwut waaye terewul suñ borom baaxee na ko ba mu bind lu baree bari loo xam ne tey ci ñi mu jamonoonteel ci ñi mu dëkkaloon ci gox bi yépp muy Afrique wet gi ci ñi fi bu fi ëppalewul lu mu bind it ñi fi ëppale luñ bind moom ci la bokk mbindam moom it liñ ci gis li muy bari xam ngeen am na ci lu bari loo xam ne gisaguñ ko liñ ci gis it loo ca gis rek day firndeel mbaax wala may goo xam ne suñu borom may na ko ci biir xam-xam waaye gëstoom bu xóot ci biir xam-xam mbindam moom it li muy bari rek mën nañ koo xaaj ci ñaari xaaj boo xam ne dafa jëm ci xelum doomu aadama rek la ciy waxal ak xaaj boo xam ne xëy na xolub doomu aadama la ci waxal li jëm ci xel mi mooy lu jëm ci téere xam-xam yi mu bindoon ndénkaan yi ubbee yi mu doon def laaj yi ñu ko doon laaj muy tontu ak yu mel noonu ak ndénkaan yi mu doon defal képp ci mag ñi ku mu daan ber rek ku mu daan yebal di ko yebal di ko ber ngir mu wéyal liggéey bi yooyu yëpp dafa dugg ci yi nga xam ne da koo bind mu jëm ci xam-xam beneen xaaj bi nag mooy bi ñuy waxtaane mooy li nga xam ne mën nga ne xolub doomu aadama lay jëflanteel nga xam ne moom njariñ ya ca ne bu nit ki xamul li muy firi sax du tee mu jot ca njëriñ ya xam ngeen xasida ngir nit ki jariñ ci ajuwul sax ci mu xam baat yi li muy firi loolu wute naag tey ku doon jàng aljawharun nafis wala mu jàng tasawuru sixaar yu mel noonu kon xaaj boobu la ñuy waxtaane mooy bi nga xam ne moom xolub doomu aadama la ko lay waxal bi nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo ci ab doxam ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala ngir mu doon dimbal ci moom donte mbind yooyu yëpp nag sëñ bi moom wax na ne suñu borom nagul na ko xasida nag bu ñu ko waxee rek ci jàngkat yi ay wax lay doon joo xam ne dañ koo bind way ko mu am ñaari xaab yu féete nii ci li gën a bari bu ko defee bu matee juróom-ñaari bayit wala fukk ci lañ koy doog a woowee ak xasida bu dul loolu ñu woowee ko xitaan wala leneen loolu mooy li ñu xamoon rek ci jàngukaay yépp waaye fii ci suñu yoon wii nag moom xasida am na weneen déggin wuñ ci am mooy li nga xam ne ku baax ki mu Cheikhul Khadim da koo bind moo xam da koo way moo xam da ko wesar ndax ñaari xeeti mbind yooyu ñoo am lu ñu way ak lu ñu wesar moo xam da ko way moo xam da ko wesar waaye da koo bind rek mu jëm ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala ci moo xam da ko ciy kañ wala mu koy bàkk wala mu koy jégglu wala mu koy ñaan wala mu bind ko mu jëm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tàgg wala muy julli ci moom ak yu mel noonu yi jëm ci yooyu loolu la ñuy woowee xasida moo xam lu ñu way la moo xam lu ñu wesar la moo tax léeg-léeg ñu gis sax ci biir yoon wi loo xam ne sëñ bi da koo way waaye bu jëmut ci loolu rek luñ ko jàppee xasida lu mel ne téere xam-xam yi tazawudu sigaar tazawudu shubaan aljawharu nafis mawaahibul quddus muy way yooyu ay téere yu ñu way la waaye nag duñ ko jàppee xasida ndax ci li ko sëñ bi jamale la mooy ci wàllu xam-xam la jëm ndénkaan yi yu mu way lay doon waaye duñ ko jàppee xasida ñun waaye wesar yi it danañ ci am yoo xam ne xasida lañ koy jàppee ndax lu mel ne ay muxaddimatul xidma ak xeet yooyu yëpp ay wesar la waaye nag dañ koy jàppee xasida ndax li ko sëñ bi jëmee moo tax xasida yooyu it mën nañ koo xaaj ay xaaj yu wuute mën nañ koo xaaj ñaari xaaj mën nañ koo xaaj ci wet gi ko sëñ bi jëmale te junjoon naa ko sànq mooy bu dee da koo jëmale ci digganteem ak boromam di ko kañ wala mu koy bàkk wala mu koy jéggul wala mu koy ñaan nga xam ne su boobaa zikr rek lañ koy jàppee loolu xasida lañ koy jàppee te xam ngeen zikr am na doole lool sëñ bi wax na ne mooy xuutul qalb mooy xuutul xuluub mooy li nga xam ne mooy dunduk xol yi te waxoon na ci masaalikul jinaan sax ne lépp lu murit bi mën a saxal ci di ci sàkk suñ borom ginnaaw farata yi
mu sax ci tudd yàlla mooy la ci gën ci moom ndax loolu suñ borom moo ko wax ci alquran muy amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru saxal sikar mooy li ëpp doole ci lépp loo xam ne am murit mën na koo baril ginnaaw bu defee farata yi ba noppi ne lii nag wax naa ko ci te ca kaw laa koy wax te ku ma du ma ci faale ku ma weddi te ku ma laajit am naa lu ma tontu xat xultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlal kitaab ne ku ma laajit demal ci alxuraan rek la jiitu ahlul kitaab wala tujaadilu ahlal kitaab la ko jiitu muy wala zikrullahi akbar da nga ko ci fekk mooy li suñu borom wax ne tudd yàlla nag mooy li gën a màgg ci lépp moom nee na kon looloo tax mu am solo kon xasida yi solo si daa tàmbalee feeñ rek ci ne xaaj bu bari ci xasida yi zikkër la mooy nit ki ngàbboon kurusam di tudd suñu borom rek taxawaay boobu lay am ci beneen xaaj bi muy bi jëm diggante ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ma ko waxoon da ko ci tàgg wala muy julli ci moom te xam ngeen loolu am na solo lool ci dundu jullit bi salaatu ala nabi sax dañuy wax ne mooy li jullit bi mën a jàpp bu amatub sëriñ it du tee dana àgg ca yoon ca dëkk ba moom loolu xam ngeen sëñ bi indi na ko ci bindam yi Masaalikul Jinaan wala Tazawwudu Shubaar wala yu mel noonu rek yaakaar naa Masaalik la sax kon loolu it di wane solo soo xam ne loolu mu bind jëmee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ak beneen xaaj boo xam ne nag du génn foofu sax waaye mooy lim bind ci fukki at yooyu diggante jay sachin ba jàkk sachin muy 1313 at mi jógee fii rek dem ci géej gi nga xam ne bi at mi duggee rek loolu la sëñ bi tàmbalee wàññi bi mu nekkee fii Touba ci at moomu ak lim bindee Touba Mbàkke Baari Ndar ba ni mu demee ci géej gi ba bi mu ñëwee ba nekk gànnaar fukki at yooyu lim ci bind loolu bari na ca loo xam ne it sëñ bi da koy bind di ko jëmale ci noon yi muy xasaayid yoo xam ne da ko doon jihaate ak ñoom nga xam ne loolu beneen xaaj la bu am solo bu mat a ràññale ci biir mbindum sëriñ bi ndax dana mat a bàyyi xel moom it xëy na du ñàkk dana feeñ ci biir waxtaan wi kon ñetti xaaj yooyu yu fés la ci mbindum sëriñ bi ci booy xool rek ci anam gi ci wet gi mu ko jëmee mooy lim jëmee ci boromam lim jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lim doon jëmee ci noonu yi donte lépp boo ko boole ci suñu borom la ko jëmee waat nag ndax lu mu ci ñaan it moom rek la ciy ñaan kon loolu ñetti xaaj yu am solo la ci xasida gi contenu bi maanaam li na ci biir mën nañ koo xaaj it beneen xaaj mooy ci jamono ji mu ko bind loolu it lu ci am solo la sëñ bi sax daana ko xaajale boppam noonu mel na ne mooy am na lu mu bind laata muy dem ci géej gi am na lu mu bind diiru lu mu ne ci géej gi muy fukki at yooyu am na lu mu bind lu mujj loolu ñetti xaaj la yu bokkut yoo xam ne bu ci ne am na lu mu ràññi ko am na wàccuwaay bu mu am na it taxawaay bu ñu ci war a am ñun murid yi donte loolu lépp nag wax na ne moom suñ borom nangul na ko xëy na sax ay jamono doon na wax nangu nañ lii nanguwuñ lee lii sama diggante ak sama borom la yoonu kenn néew ci muy li mu waxoon ne la jiitu géej gi kenn nanguwu ko li ci biir géej gi loolu diggante ak borom moom la yoonu kenn néew ci ne lu mujj li suñu borom nangu na ko kuy góorgóorlu na ci góorgóorlu waaye teewut mujj gi wax na ne nangu nañ lépp xëy na lu njëkk la da ko waxoon rek ngir tolluwaay ba ngir lu mujj li nangu gi ñu ko nangu bu ko méngaleeg lële day mel ne lële luñ nanguwut la muy xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin ci loolu xam ngeen suñu wax na ci lu bari ci loolu min ni xabilta kullama katabtu bila azan xaqaqta ma zanantu ne suñu borom li ma bindoon lépp rek nangul nga ma ko li ma bëggoon lépp defal nga ma ko li mu bind li jóge ci géej gi lépp li mu bind li jiitu géej gi ba ci biir géej gi yëpp mën nga ne rek sëñ bi da ciy ñaan ak di ci tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga koo jàppee noonu li mu bind ginnaaw géej gi yëpp it da ciy sant suñu borom rek ci xéewal yi nga xam ne defal na ko ci li jiitu liggéey bi bu la neexee it mën nga koo jàppee noonu xaside yooyu nag am na lu ñu ràññi ko bu baax ci ñetti jamono yooyu mu wax muy li jiitu géej gi jamonoy géej gi ak ginnaaw géej gi boo xoolee ci njëlbeenu sëñ bi rek bi mu tàmbalee di bind ba ca at moom mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 1311 nga xam ne xëy na soriwul 1893 ak yooyu muy bi mu nekkee fii ci Touba bi mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom bàyyi mboolem lu mu jàppoon lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sax ci moom rek muy loolu muy wax zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal qamar ne gis gi ma gis jant bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba soxlaatuma weer yi ak biddiw yi nga xam ne ñoom laa daan gis di ci junju sëriñ soosu nga xam ne ci ñoom la daa jaar di ci jël ay wird rek yu mel noonu nga xam ne loolu sax mujj gi daanaka tuubal boromam yaa man lahu tubutu min afaali majnuni ne suñ borom tuubal naa la yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubutu min afaali majnuni ne suñ borom maa ngi lay tuubal jëfi dof jooju ma daan def sëñ Basiru ne jëfi dof jooju li ci sëñ bi jublu waxin la rek ndax tolluwaay bi mu toll ma ngi ci jublu wird yooyu mu daa wër fu ne di ko fa jël ngir di wut rek ba mu demee ba yàgg mu xam ne lam ci bëgg dëgg ñii mën a luñ ko ci la ñaan suñu borom mu tànnal ko la gën ba mujj gi ni mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fii ci Touba mu jox ko alxuraan ba la ca topp ni ngeen ko xamee rek nga xam ne loolu moom fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya ba mu jeex nga xam ne wër googu mu doo wër rek
nangami at yoo xam ne fu mu yaakaar lu baax rek dina fa dem yees lu fa wirdu wi wala dem fa sàkku barke ci borom barab bu dee ku génn àdduna la. kon ci noonu la doon doxee diggante boobu kon lim bind ci li jiitu ay sachin googu muy 1311 muy ñaari at laata muy dem ci géej gi rek ay 1893 wala 94 du ko sori diggante boobu noonu li fi sëñ bi bind lu ràññi ko la loo xam ne bokk na ci lim gën a ràññi ko da nga ci gis ne sëñ bi dana ciy bëri lu muy ñaan dana ciy bëri it lu muy tawassul ci gaañu baax ñi jiitu woon dana bëri loolu lu mu leen di tudd ngay ci gis lu mel ne Sindiidi lu mel ne Tuhfatul Mutadarri'in nga xam ne gaañu baax ñi fi jaaroon day tawassul ci seen barke bëri na it lu mu ràññi koo ci wàcce boppam gu muy wàcce boppam wane gu muy wane nga xam ne ci taxawaayu xaw fu lay taxaw mooy tiit jàq wane ne rek digganteem ak boromam jàq na ci bu ko suñ borom yërëmut bu ko suñ borom gàttanduwut bëri na xasida yu bind ci dig-digal boobu ci loo xam ne foofu la dugg lu mel ne inni aqulu wa inni li mazu xajaleeg yu mel noonu nga xam ne da ciy tuubal suñu borom tuubaay tuub gu mag a mag boo xam ne rek nekk gi mu nekk ci maqaam xawf sori raja mooy waral muy waxee ci anam googu noonu loolu it xasida yooyu ràññeekoon nañ ci bu baax a baax ak xasida yu muy bind di ci ñaan wér-gu-yaram ak yu mel noonu matlabu shifaayeeg yu mel noonu lépp ba ci inni aqulu googu it lu mel noonu moo taxoon mu bind ko mel na ne ak tawat gu ko jotoon moo taxoon mu bindoon ko muy xasida ak inni aqulu googu dana ci ñaan it ak di sant suñu borom lu mel ne xasida ak matlabul fawzayni gi mu bindee fii ci dëkk bi nga xam ne wax na ne ñaan la ci jublu bi mu ñëwee ci dëkk bi rek mu sanc ko ñaan suñu borom ci li mu bëgg ci dëkk bi ak li mu bëgg ci njaboot gi ci boppam lu mel ne xasida ak aynu rahmati yooyu mu bindoon yooyu yëpp alhamdulillahi aljazili ni'mati ak ga ci des wajaba alhamdulillahi wajaba alhamdu fàtt naa nu mu tàmbale mu ñaari xasida yooyu noonu rek nga xam ne ci bi aynu rahmati bënnee bi teen bi bënnee ci la ko bind yooyu ci xasida yi mu bind ci diggante boobu ci la bokk ak tagg yi nu sansam ak julli ci moom yooyu yëpp fes na ci ràññiku na ci loolu mu bind lu jiitu mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bi mu ñëwee ci atum 1311 googu nag ba jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa soppi moom anam gi mu doon waxee bu baax a baax xasida yi léegi mu dugg moom sëñ bi ci beneen étape bu bokkut mooy léegi ba na lépp lu mu jàppoon te jàpp rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda gën a jàpp alxuraan gën koo fonk li mu ko daan jànge mu gën koo fonk ñàkk jot gu metti googu mu nekkee woon Tuubaa nag ci at moom ci la tàmbalee ba ci xam ngeen xoqal bu kaaw xam ngeen bi mu koy bind ci diggante boobu la ko bind ci bi ko Xaalima Jaxate yónnee bay di wow mu bindal ko ngir ñàkk jot googu mu nekkoon di ko wax rek fi mu ne jamono jooju moom ñi nga xam ne ñoom la àndal muy at moom nga xam ne ci la jaayante gi sallallahu alayhi wasallam muy ubaayil yawmal rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa jamono jooju lim ci bind lim ràññi ko xasida yi ci gën a bari da ngeen di gis mu ciy fësal ak bëggama dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg moom sax ci moom dem aji màkka yu mel noonu da ciy bari lool ak di ci fësal jaayante gim jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tamit jàpp gim ko jàpp te bàyyi lépp lu dul moom gis ngeen xasida yi mu bind ci dig-digal boobu yëpp loolu da ciy fës lu mel ne raaya lu mel ne fathul fattah futuhul makarim xoqal bu kaaw Muhammad Suleyman xanaa xanil yawma yooyu yëpp da ciy fës bu baax delloo gum jël mbiram mépp delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak it di ñaan suñ borom musal ko it xasida yooyu bari na yu mu ci am lu mel ne xasbunallahu wa ni'mal wakil googu muy xamitu man ya'simuni min ad-darar nga xam ne àjjuma ji mu fi génnee dem ci géej gi ci la ko bind yu mel noonu it muy bi muy waajal liggéey bi rek xasida yi mu ko doon waajalee loolu it yum ràññikoo la ci diggante boobu muy bi nga xam ne rek muy ñetti at yooyu muy bëgg a dem ci géej gi ak weeseet yu gudd yu mu fi bind ci diggante boobu ci ay fatxul gafaar ak ad-du'a al-kabir ak muxaddamatul xidma googu nga xam ne sax wax na ne moom sëñ bi ne nangu gu suñu borom nangu lim ci façon moo waral yoonu géej gi am muxaddamatul xidma bii ñu xam ne nga xam ne bindaan na ko ay yoon nga xam ne sëñ bi am na ay muxaddima yu bari yoo xam ne yaakaar naa li ci fës rek liñ ci gis rek mën na juróom benn moom yoo xam ne ay muxaddamatul xidma yu bokkul la ay suxraak kobalaak wustaak suxraak yu mel noonu yooyu yëpp di wane ne xaside yi diggante boobu li mu gën a fesee moom mooy yokkante ko gum doon def ngir jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ci géej gi it xasida yooyu moom mi ngi gën a ràññikoo ci di ci ñaan suñu borom mu musal ko ci noon yi di ko ñaan mu defal ko li mu bëgg di tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di ko tagg ak di waqanteeg noon yi ak di muy xasida yooyu nga xam ne moom lay woy xasida jihaad yi ak léeg-léeg suñu borom nangul ko dara mu sant ko ci yooyu it xasida yooyu mu defee ci géej gi ràññikoo na lool ndax boobu fekk na ci 1311 googu ma doon wax rek bi mu nekkee fii ci Touba ci la mujjoon ne léegi at mi da koy xaaj juróom-benn weer yu mujj yi ñu njëkk yi mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-benn yu mujj ya mu ko ci muy julli ci moom muy li tàmbale ci muharram ba ca juróom-benneelu weer wa da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tàmbalee rajab ba ca
zilhijja mu ci julli ci moom min rajabin ila intihaa zilhijja lahu alayya salawatun xujja. loolu it kon xasida yooyu ràññikoo na yooyu noonu ma wax mu yim bindee ci géej gi muy yu am solo yoo xam ne fukki at yooyu mu ci bind mat naa bàyyi xel bu baax ndax léeg-léeg mu am lu mu ci wax loo xam ne murit bi bu ko xàmmeewut mën na ca doxee nu bokkut ak ni sëñ bi digle. lu mujj li nag mooy moom bi mu jugee ci géej gi daanaka mën nga li talee dak sachin rek ba niñ ko mujjee gisal ci njaareem diggante boobu nga xam ne xasida yooyu moom nga xam ne moom la wax ne lu waay bëgg na ko ci fas lu waay bëgg na ko ci fas kuy góorgóorlu na góorgóorlu ci yooyu nga xam ne yooyu it li mu gën a ràññikoo moom mooy ñaan suñu borom ak di ko sant. léegi-léegi ñu gis ci li ñuy wax luzumu ma la yalzam nga xam ne ci waxinu arab sëñ bi da ci toggoo yoo xam ne moom daal ràññiku na lool ci làkku arab donte mbindam mépp noonu la mel sax ak it sax ci lay soppi anam gi muy sante léeg-léeg bu lu mu ñaanoon bu njëkk ñuy gis ci mujj gi moom muy fësal bu baax ne suñ borom may na ko suñ borom defal na ko na mu ko bëggee léeg-léeg sax mu wax ne suñ borom defal na ko nu raw na mu ko bëggee nga xam ne ci lay mujj nag li ñuy wax taxaddus bi ni'am mooy di wax may yu ko suñ borom may ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam dañ ko waxoon ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis suñ borom xéewal yii mu la defal na nga ko wax ba mbindeef yëpp dégg ko nga xam ne mujj gi sëñ bi weesu na di sant suñ borom waaye day mujj nag léegi def li ñuy wax taxaddus bi ni'am mooy di wax xéewal yu ko suñ borom defal mooy waral waxin yooyu ñuy gis ci xasida yi muy wax ay mbir yu mag yu rëy yoo xam ne léeg-léeg sax du xaccim xel yoo xam ne suñ borom defal na ko ci mbind mu mujj moomu ci lay gën a fese mooy bi mu ñëwee ci géej gi ba def ñaari at ba nekk gànnaar ci at moom muy wooye ama shahiduli bi karamihi muy jag sachin muy at moom mu bind wakaana xaqan jëm kaw rek loolu moom li ci gën a fes mooy taxadus bi niam googu muy def muy wax mayu la yooyu ko suñ borom defal. kon yooyu dama ko doon fesal rek ci ñu xam ne mbindum siñ biit style bi muy bindee léeg-léeg boo ko xasee xam léeg-léeg sax nga gisu xasida mën a xam ne xasida gi moom étape sàngam la ko siñ bi bindee boo xasee xam yooyu mu ràññi koo rek léeg-léeg boo gisee xasida it boo munta dogu ci ne barab sàngam la ko bindee mën nga ne lii moom génnul at sàngam ba at sàngam donte am na détails yeneen yu ñu ci mën a tudd yoo xam ne baati yoo xam ne ci at yii la ko gën a tàmbalee wax waxin yoo xam ne at yii la ko gën a tàmbalee wax yooyu ñi nga xam ne miin nañ mbindum sëriñ bi miin nañ ko bu baax a baax a baax a baax kon bi ci topp nag lii sax bëggoon naa cee wax ca mooy méthode bi sëñ bi bindee waaye boobu mën naa koo bàyyi rek ndax njëkkanteeg waxtu tuuti ma jàll rek ci xëy na wàccuwaay bi nga xam ne nag xasida yi amoon nañ ko ci sëñ bi ci boppam wàccuwaay bi nga xam ne xasida yi am nañ ko ci moom bi ci jiitu mooy loo xam ne junjoon naa ko sànq te mooy xasida yi nangu gu suñ borom nangu lim ci façon moo ko may mu dem defi liggéey bu mag bi nga xam ne moom la bëggoon muy liggéey bi mu doon liggéey ci géej gi nga xam ne ñun saa bu ñu ko jàngat dañ ko jàngat ci wetug zahir gi mooy ku sañ ci ab dëkk woo mbooloo di leen yar ci lislaam ngir bëgg leen àggale ci suñu borom ba àggale ci mbooloo ci diggante bi mu fi nekk bi mu tàmbalee liggéey boobu am ñu ko gis fiire ko tax ñu dal ci kawam ba fekk ko ci biirum njabootam génn ko yóbbu ko nangami at loolu mooy wetug zahir si waaye wetug baatin gi dëgg-dëgg moom du loolu wetug baatin gi dëgg-dëgg mooy ni ko Sëñ Abdou Lahad ñu koy dégg mu koy nettali ne fii ci Daarul Xuddus ci bi mu gisanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu mu bëgg te sa Yonent bi xamal ko ne ko lii nag moom ngir nga am ko faaw da ngay génn ci sa njaboot nangami at yoo xam ne fa ngay ne da nga fay wéet doo fa nekk kenn lépp loo bëgg yaa koy defal sa bopp da nga tumuraanke nangami nat danañ la ko teg satal ak ndox sax boo ko bëgg yaa koy duyal sa bopp ba nangami at mat suñ borom doog laa defal li nga bëgg te diggante bi it saa boo yokkatee wala nga yëg ne metti na rek li nga jàlloon lépp ñàkk nga ko sëñ bi ne ko moom bindut róogi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye bu suñu borom garanté róogi moom jomam moom dana attan loolu ba bañ waxantee loolu ñu ne ko sa bakkan moom du ci des mu doog a siñeente ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg a defi loolu noonu liggéey boobu bi mu ko signé ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fii ci Tuubaa dafa toog rek di digloo ndax xamagut nu muy demee waaye ci noonu bi ko suñu borom bëggee ci la suñu borom def sabab yi nag lépp mu defee ko noo xam ne def na ba tubaab bi ñëw jël ko yóbbu ko ngir mu dégg ca barab boobu nga xam ne moom la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ca Daarul Xuddus ne ko da ngay dem wéet nangami at liggéey fa li ngay liggéey boo noppee nga ñëwaat nga xam ne keroog bi ñu koy jëlee fii moom sëñ bi di ko yóbbu jëlee ko Mbàkke Baari nee na bi mu ñëwee ba Louga sëñ bi wax na jazaaw shakor ne bi mu ñëwee ba Louga ba nekk ci train ci waxtu tàkkusaan ñu jëm Ndar xel mi dem na ci lim jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dañ la fiy jëlee yóbbu la barab sàngam maanaam da nga fiy jógee dem barab sàngam boo xam da nga fay wéet def fa nangami at doog ñibbisi bi mu gisee ne tubaab bi jël nañ ko tey jii di ko yóbbu te buñ ko yóbboo ngir mu liggéey ba mu bëggoon moom te bu noppee danañ ko indiwaat nee na loolu yéem na ko suñ borom kattanu suñ borom goog nga xam ne suñ borom xarañe na ba
def na ñii ñu war koo yóbbu te bu noppee danañ ko indiwaat nga xam ne loolu da cee mujj di sant suñu borom nee na ci biir train gi mu ne di wax ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bis safina fii xidmati li saahibil madina ne yéem naa suñ borom moo defoon gaal yi ñu di ko yéem moo defoon gaal yi ñu di ko yéem mu defaat saxaar yi ñu di leen yéem ne yéem naa ko bu baax moom mi nga xam ne moo ma baaxee saxaar gi tey ba ma yéeg ci ngir dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boobu nga xam ne moom laa bëggoon nga xam ne ci laa mën a amee li ma bëgg nga xam ne loolu mooy wetuk baatin gi dëgg nga xam ne moo tax nag muy wax anam googu ci diggante boobu asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru jamono ji may dox maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi waaye tubaab yi ma wër ñoom ñi ngi foog ne rek ab prisonnier lañ jiital ndax ñoom wetuk saayir rek lañ xam te fekk moom mi ngi bëgg yàkkamti lool ñu jël ko génne ko fii yëpp rek ngir mu dem defi liggéey boobu nga xam ne bu sottee li mu bëgg lépp ci la koy amee liggéey boobu mënu ko woon a ñàkk a def ngir doog a am li mu bëgg gis ngeen Cheikh Ibra Fall nee na ci gaal gi ci Ndakaaru bi suñ bi duggee ci gaal gu nag ba leen ba ci gaal gu mag gi ba bëgg a départ fekk na ko fa bi muy tàggoog moom sëñ Bassirou nee na Cheikh Ibra Fall nee na ma sëñ bi da ko ne dem leen te sax ci topp yàlla te muñ te xam ne dafa am liggéey bu may defi boo xam ne faaw ma dem defi ko ngir bu ma ñëwee ñun ñëpp ñu wokk dem leen te sax ci topp yàlla rek te xaar ma maa ngi ñëw sëñ ma lu bëggee nee na sëñ bi da ko ne dem leen te sax ci muñ te sax ci li yàlla digle te wattandi ko ay teram sax ci njub te xam ne na seen xel dal te xam ne li ma fi ba xat sax du ci damm ne ko dénk naa leen yàlla mi nga xam ne mosuma ko dénk dara ba am ci lu ma naqari dem leen te xam ne damay dem rek te ñëwaat léegi nga xam ne wet googu rek la doon xool moom bi ñu koy yóbbu mooy rek day dem te ñëwaat léegi moo tax gis ngeen ci Ndar bi ñu koy yóbbu nee na taalibe tàllal leen ma ñaanal leen am na ku ko gis dem ci menn mbokk ne ko seen mbokk mais ma gis ñu koy yóbbu daal ñaar yi moom benn am na ci am na fit wala am na lu mu xam ne ko ndax bu njëkk ku ñu daan sànki ñaanal leen ma ngay wax waaye tàllal leen ma ñaanal leen moom loolu fit wa rëy na wala am na lu mu xam ñaar yëpp la boole xam nga ak may suñ borom bi waaye kooku joxoñ ko satala ne ko sama satala gee daal lu mu xamul xamu ko bi nee nañ dem nañ ba sëñ bi ñibbisiwaat kooku ba mu déggee ne sëñ bi ñibbisi ndaa dem jéblu ci moom jaar te kooku nag ne ko sa mbokk ma ñu waxoon te nga ne moom xamul dara ñibbisi na daa dem nga xam ne kon sëñ bi yoon wi laata muy dem xamoon na fi mu jëm xamoon na li muy wuti xamoon na it ne dana ci jot balaa ñëw moo tax gis ngeen mu wax ci ay yasaminillahu ne bi ma tollee jeewal rek la ma suñ borom xamal ne ma iblis moom mënul la dara lu yàqal muy ay yasaminillahu inda jeewali iblisa isna daytuhu bi yaawali ne bi ma tollee boobu maa ngi wér li ma ëpp lu may wér mooy inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin nee na fi la ma suñ borom waxanteeg man ci ne ma na nga xam ne iblis moom mënu laa yàqal bis boobu it nee na ci la gisante ak Yonent sallam mu ne ko ixshi mu ne ko imshi laa tax sa darar demal te bul am dara looy ragal te xam ne dara du la dal bis boobu nee na it ci la ko suñu borom boole ko ahlu badr ne leen kii dafa génn ngir liggéey ngir jaamu ji yàlla ak liggéey Yonent bi sallam ne leen boole naa ko ak yéen saa bu ngeen gisee ne noon yi ñi ngi bëgg a ëppal ci mbiram rek na ngeen génn xupp noon yi moo tax gis ngeen ci biir yoonu géej gi sëñ bi wax na ci yu bari ay yoon yoo xam ne waa ahlu badr génn nañ ñëw xupp noon yi nga xam ne danañ jékki-jékki rek gis ay nit ay jëmm yu mag yu war ci ay fas ngàbb ay jaasi ñu xam tudduñu xam fu ñu jóge nga xam ne sëñ bi nee na am na ci genn goo xam ne sax ci Libreville waa ji nee na dañoo waajoon ngir bëgg a jël bakkanam ne ko daal gis nañ ne xeeti jàmm yàlla yi ngay def biir quartier gi nga nekk coow li dana xat may nañ la léegi bu kiyee boo xëyee nga dem barab sàngam ci biti rek boo kiyee ñëwaat nee na suñu borom xamal ko ne ko ñoom dañ doon waaj ngir bëgg a jël bakkanam ndeke teg nañ ay nit ku ne ñu jox la fetal ci ne la moom diiral fii diiral fee rek bi mu demee ba bañ war a génn biñ génnee ci fajar gi rek ñu gis ay jëmm yu war ci ay fas yu mag a mag ngàbb ay jaasi yu mag nga xam ne sëñ Mat Lamin bi mu koy nettali ci téere boobu ñuy wax minax day wax ne biñ leen gisee dañoo tiit ba ñoom ñëpp dañuy arrière ba duggaat ci biir quartier gi sëñ bi moom continuer dem def ay jaamu yàlla am dëppaat ndax nga ñëw dugg ci biir sëñ bi nee na ginnaaw bi ki jiite tubaab bi ñëw na ne ma waa yow ndax amoo la rek lu ma xaw a mel ne ay xeeti armée ak yooyu yoo xam ne ku la doon song tey danañ la mën a waajal sëñ bi nee na ma mel ne ku ci xamul dara ne ko ci lu mel nan noonu mu ne ko ay nit rek ay jëmm daal yoo xam ne xëy na ku jëmoon ci yow danañ la song ak yooyu sëñ bi nee na ma mel ne ku xamul ci la ci li may wax rek nga xam ne feeñ nañ ay yoon ci biir géej ba ci yoonu mujj bi sax bi mu ñibbisi ci loolu la amee ci feeñ goo xam ne ahlu badr feeñ nañ ba ci Libreville xam ngeen feeñ na sëñ bi wax na ko ci xasida ak ayesa googu sax muy li xaada maa gaaba an kulli wali li xaada ahla badrin al usuda man zaxzax al waasiya wal xasuda ne suñ borom defal na ma ca Libreville loo xam ne mosu ko defal wenn wali ñaari bayit yi ci toppoon sax muy loon leeral ne ahlu badr la ñaari bayit yooyu sëñ bi ba mu njëkkee génn xasida génne ko woon da ko dencoon moo tax léeg-léeg nga gisu xasida sax goo xam ne sëñ bi naan nangam la ko tënkee nga dem ba ci biir gis na araf sàngam ak araf sàngam ñëwuñ fekk sëñ bee ko indiwut ngir xëy na suñ borom joxu ko ndigal mu génne ko wala àgguñ fa mu ko war a génne sëñ Mat Lamin nee na dem nañ lu yàgg ñun ñëpp ñoom ay yesa waaye ñaari bayit yi ndekete tafalot kenn amut ci xasida kenn ku ñuy wax Sidi Sarr moo jugee
Gabon ñëw dégg ci benn tubaab ku bokkoon ca carte ga nettali jëmm yu mag yu ñu gisoon ñu war ci ay fas yor ay jaasi bi mu ñëwee mu nettali ne ñoom daal ca Gabon am na ku ñu dégg mu wax loolu wax nettali bi nee na sëñ bi daal ne nañ ma indil xasida gi ñu indi alliwa ji mu bokk ci ñaari bayit yooyu muy li xaada ahla badrin usuda man zaxzaxal waashe wal xasuda yaqulu li xasu akunullahu tabshira la ilaha illa allah nee na sëñ ma dami neen keroog lañ doog a gis bayit yi sëñ bi neen tam li tax génnewu ko woon tubaab yi dañ ko mas a ñaan ci génn ne ko lii ñu ngi lay ñaan bu ko wax mu ko sëñ bi nee na man leen fekk waxu leen ko du ma ko wax biñu demee ba kii ñëw nag nettali ko mu xam ne wax nañ ko ci la doog a am ndigalul wax ko ndax waxoon na leen rek joxoon na leen kàddu ne leen fekk yéen nettali leen ko daal du ma ko nettali nga xam ne bëri na léeg-léeg ci xasida yi yoo xam ne léeg-léeg nga gis lu mu ci indiwut loo xam ne lu mel noonu lay doon moo ko ci jublu léeg-léeg booy xool xasida yi mi tënk bari waa na loolu léeg-léeg araf sàngam nga ñëw ba ak si gis ne da koo tëb indiw ko te fekk lu mu jublu lay doon kon loolu dama ci doon fésal rek ñu xam solo si nga xam ne xasida yi am na ko ci doxub sëñ bi ci boppam mooy demam ci géej gi ci xasida yi la juddoo ndax wax na ne muxaddamatul xidma gi lim ci façon moom la suñu borom nangu moo tax mu doog a dem ci géej gi mbind mi it lim doon liggéey leen sansam muy liggéey bu mag boobu nga xam ne wax na ne jëmmi liggéey bi moom da koo fësal rek ci atum jey sachin muy 1313 muy 1895 yi waaye nee na mi ngi ci amee woon yéene ca ba mu wootee muy 1301 muy awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jey sachi wa qalbuhu admaraha min ashashi ne lim njëkk a def moom sëñ bi bi mu tàmbalee rek dane bërët jël mbiram mépp aj ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne nag waaye amoon na yéene liggéey yonent bi sallam ci at mooma muy 1301 waaye da koo fas rek ci xolam nëbb ko wax ko kenn nee na mi ngi ko fësal nag bi mu demee ba 1313 muy bi muy dem ci géej gi noonu nga xam ne gis nga tey bu ñuy lim réalisation yi sëñ bi def yëpp yooyu yëpp jiitu na lii muy woowee liggéey bu mag moom laata mu koy def sëñ bi sanc na fi ay dëkk seexal fi ay nit tabal fi mbooloo mu dul jeex aljana defar fi ñuy defare ñu bare ba mu loolu mat mu ba fi ñoo ñu doog a dem liggéey bu mag bi nag moom moo tax da ngay gis du wax sax ab liggéey moom ay liggéey lay wax yaa man jamia xidami taqabbala loolu lay wax yow mi nga xam ne sama mboolem sama liggéey yëpp nangul nga ma ko nga xam ne am na benn tubaab bu ñëwoon ci sëñ bi ñu di ko seetloo sëñ bi daal lu mbiram nu mu ko gisee dëgg-dëgg yaakaar naa bi mu nekkee ci yeen Jolof la mu ne bi mu defee ba noppi daal rapport ba la mu ci tënkee mooy Ahmadou Bamba mii ñu gis daal buñ jugut ci mbiram yeneen Ahmadou Bamba lay créé moom niñ ko gisee ni daal ndax sëñ bi teewul dara maanaam lépp da ko séddalewaat njaboot gi nga gis ne ci wàllu nosiinu àdduna nii rek li ñuy wax décentralisation anam gi ci sëñ bi def àdduna sa àggut foofu mooy ñum jël tarbiya leen ba xam ne ñii mate nañ ko sëkk du leen fi tee wala boog ñenn ci ñoom du leen fi tee da leen di yebal ci yeneen barab bu ñu demee ci misaal boo dëkk ci dëkk bi boo ñëwee da ngay ñëw ba jub dëkk bi sañ ci sab dëkk diggante bu gàtt ñi fi nekk bu ñu jaxasoo ak yéen dootuñu leen mën a muñ dañuy daal ñëw fekk si leen yëf yi kon diggante bu gàtt bu ñu ko defee rek yoon day daal tasaaroo bu baax a baax da nga mën a nekk dëgg-dëgg murit te du soxla ngay ba fa nga ne di ñëw fii ci Touba mu gis ne kon sëñ bi ñëwtoon rek ngir defar nit ñi waaye dafa ñëw defar nit ñi dafa nekkoon benn xaaj ci li ko taxoon a jóg moo tax bi mu ñëwee daa defar nit ñi mu baleen ñoom ñu dem defar nit ñi moom mu jàll ci ab liggéeyam dëgg-dëgg gis nga mujj gi sax kooku ñëwoon ne ko damaa bëgg ku ma defar mu ne ko defar taxoo la laaj te fi mu ne amatuma ak jot ne ko waaye da ngay xool ku ma defar rek nga dem mu defar la nee nañ bi muy dem sax junj na ko sëñ Balla Fall ne ko defar naa ko loolu di wane ne kon jëmmi loolu moom da koo tegoon ci loxo yi jàll ci ab liggéeyam dëgg nag mooy liggéey bu mag bi nga xam ne nag moom la demoon liggéey ci fukki at yooyu moom moo tax bi mu demee ñëpp foog ni yoon wi tas na it wala jeex na bi mu ñëwee rek day mel ne weñu tasaaroon nga teg benn acier ñëpp dañuy daal di ñëw dajalowaat ci moom nga xam moom ne moo tax bi mu ñëwee novembre décembre la ak fii def fi juróom-benn weer ñu daal koy génnewaat yóbbu ko gànnaar ndax dañoo gis ne liñ doon daw ndekk yëf yi romb na foofu di dem di wéy mujj gi sax Carpo moom doon na ci kalaame Cheikh Ibra Fall ne doon na ci kalaame am na ku ci doon kalaame Carpo mi nga xam ne xaritu Cheikh Ibra Fall la woon ne am ku koy bind ne Carpo wax na ba ñu indi si Ahmadou Bamba mu ñibbisi te mi ngi nii bëkkee raxasu bam set wicc murid yi fu ne ñi ngi fay yooxu wala neen seen sëriñ bi moom la neex mu ñibbisi nangam lu nañ tubaab bi di ci naqarlu ci murid yi bi sëñ bi ñëwee mbégte mi ci am ak yi nga xam ne taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko kon loolu di fësalit yoon wi ndimbal li ko ci suñu borom defal kon liggéey bu mag boobu moom ci xaside yi la ko amee muy liggéey boobu mu doon liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu rek moo tax ñu tasaare daara yi teqale ko njaboot gi gis ngeen ci asiru waxi ñu daw yoroon yow muy wax xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat li madhi allazi anhu al madihu qasiru tey sama kër ya wéet na tasaare na njaboot gi te lenn rek moo ma ko yóbbee mooy liggéey gi may liggéey li may liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo ma yóbbee tey jii tasaare nañ maag njaboot nga xam ne bi mu fi jógee ay ñoom sëñ Mouhamadou Moustapha sëñ Falloog ñooñu sëñ Baara ci seen raw lañ ne sëñ Basiru ci at moomu la feeñ jamono ginnaaw sëñ bi
nga xam ne yooyu loolu lu méttee métt la nga xam ne xañ nañ leen bànneex bu ñu waroon am ci nekk ak seen wayjur waaye nag li ko sëñ bi doon wutee jar na ko lool te mooy gis ngeen bi mu demee ba ñëw am sëñ Basiru nee na sëñ bi nee na ma bis fàttalikuwuma ginnaaw bi ma nekkee mukallaf ak léegi lu ma dolliku ci sama diggante sama borom ci njub wala sàmm wala fonk jaamu yàlla wala tudd ko yu baree bare sëñ Basiru nee na ma ne ko kon tukki bi loo ci dolli ko nee na sëñ bi muñ na ko tukki bi nag dolliku naa ci moom dolliku naa ci lu bari ne ko ndax jëlee naa ci wusuwul goo xam ne ñetti maratib yëpp am naa ko ci muy ilmul yaqin ilmul yaqin ak xaqul yaqin ne ko am naa ci it mawaahiba laa tatanaaha jëlee naa ci ay may yoo xam du jeex mukk ne ko waaye ci wàllu defaru wàllu fi ab sëriñ di àgg ci daraja moom àggoon naa fi laata may dem ci géej gi ñeewu ma ci woon kenn laata may dem radiyallahu anhu warda kon loolu day fësalit ne yoon tukki bi rëy na lu mu ci jëlee te lépp li ci bëri ci xasida yi la ko jaaree xasida yi it mooy waruwaay bu gaaw boobu nga xam ne ci la jaaroon moom sëñ bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne tawaytu tariixal xaw mi waqtam tidaahihi ne dañ maa taxañal yoon wi rek waxtu wi nga xam ne ci laa doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na it ci xasida yi ci la ko suñu borom notalee noonu yooyu nga xam ne fukki at yooyu ñoom la doon jihaatal ci mbindam mii ci xasidaam yi ci la ko suñu borom jaar loolu dana fësalit kon wàccuwaay bu kawe boo xam ne xasida yi am nañ ko ci sëñ bi mooy biha qahara a'daahu ci la ko suñu borom notalee noonam yi te xam ngeen sëñ bi wax na sax fenn ne fukki at yooyu muy jay session ba jekk session bind naa ci xasida yoo xam ne dama ci doon jihaat ak noonu yi muy jaahatu bil xatti adu wallahi asharata awaamin bi zikrillahi ne no jaar naa ci ak ñoom lu mat fukki at yoo xam ne damaa mujj suñ borom ne ma boo bawut mbind mi képp kuy ab yéefar te ne ci kaw suuf bu tuubut dinaa ko alak law anna nii law lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bi loo bàyyi kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi algaafiri ne suñ borom ne ma boo ko bawut yéefar bu tuubut dinaa leen alak ñoom ñëpp suñ bi nee na lakin afawtu an jamii naasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi nee na ma jéggal leen ngir suñ borom mi nga xam ne moo ma topp dara nga xam ne jubluwu ci woon bi muy jihaat ak ñoom ray leen tax ko woon a jóg wala alak leen waaye li mu ci jubloo nag mooy ñu bañ ko gàllankoor ba mën a def ab liggéeyam ni mu ko bëggee nga xam ne kon mooy ngànnaay lu mag li mu yoroon kon ci bi muy liggéey bu màgg boobu noonu loolu sëñ bi wax ne karaamaam mooy mbindam muy karaamati xattuyeet yi mbindam dara jiituwu ci xasidaam yu mag yi nga xam ne xasidaam yu barkeel yi nga xam ne moom la fi ba wax na it moom sëñ bi ne suñ borom defal na ko ci xasida yi mu doon loo xam ne mooy ngànnaay yi mu waroon jëfandikoo bi muy nekk ak noonu yi muy naabat kitaabati la daa ahlil kitaab an gazawaati zil mazaya laa itaab nee na sax jéggi na foofu waaye bépp yool bés doon séntu bu ñu ànd ak yéen sallam suñ borom defal na ko loolu moom ci yam doon waxanteeg tubaab yi muy xasida jihaad yooyu suñ borom taxawal ko taxawaayub mu ànd ak yéen sallam ci xareem yu màgg yooyu noonu ak yu bari yu mu wax ci ne mbindam taxaw na taxawaayub ngànnaay ci moom muy naabat kitaabati anil madaafi ak anil silaax yu bari la ci suñ boo xam ngeen wax na it ne suñ borom defal na ko ci mu mel ne xeeti jaamu yàlla yëpp muy kitaabati saarat la dallaahi al ahad mislal ibadaati wa zabat man jaxat suñ borom defal na ko mbindam yi mu mujj mel ne jaamu yàlla yi gën a mag ak yurul yooyu yoo xam ne tax na ba ne xam ngeen sax wax na naabat kitaabati anil amali as-saalihaati lintaxat amali ne mbindam yi it suñ borom defal na ko mu taxawaayub jëf yu baax yépp mbindam mi it ci la ko suñu borom defalee maqaama yi gën a mag ci lii ko taxoon a jóg muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xidma googu nga xam ne fekkoon na fi ay nit moom bi mu ñëwee loolu la bëggoon nag muy abdullahi wa xadimu rasulihi gis ngeen sax wax na ne ci biir gaal gi ci la ko suñu borom waxee ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina ci biir gaal gi ci la ma suñu borom xamale ne nekk nga liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liggéey boobu nga xam ne am na ñu fi nekkoon bu njëkk ku mel ne Anas ibnu Malik nga xam ne nangami at la liggéey yonent sallam sëñ bi ci njëlbeen gi daana ñaan suñu borom sax ne ko nang ma def ma mel ne ma am maqaamam Anas wajal maqaami maqaamal murtada Anasin nang ma defal maqaama ma am maqaama mu mel ne mu Anas ci liggéey yonent sallam waaye mujj gi bi mu demee ba yàgg rek wax na ne surtout xadimal Mustafa misla Anas ne mujj naa léegi mel ne Anas far ba yàgg mu mujj sax wax ne wa inda xayril xalqi jaawastu Anas ne léegi sax romb naa Anas ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca wàccuwaay ba mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci xidma googu mu doon def ci la jaaree ba am wàccuwaay boobu tagg gi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ñu bu njëkk ñi mu fekkoon ñu daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tagg leen mujj gi mu doon ñaan suñ borom na ko def mu mel ne ñoom muy Xasaan ak ñu mel noonu mujj gi dem na ba mu wax ne donn na leen warisu fi madhi nabi Xasaana ne donn naa Xasaan ibnu Saabit ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàgg mu wax ne wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Xasaana
ne Kaab ak Xasaan romb naa leen ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa fuqtu fi madhi nabi Xasaana ne romb naa Xasaan mujj na wax sax nag ne mboolem liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp rek féete naa leen kaw muy xaddamanillaahu ala alxuddaami suñ borom jiital na ma ci mboolem ñi daal liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nag muy wax waxin yooyu ngeen di dégg muy mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim borom nguur gu mag gi muy suñ borom moo ma def may liggéeykat bi sallallahu alayhi wasallam bi gën a kawe ci mboolem ñi koy liggéeyal ñëpp suñ borom mi nga xam ne mooy borom nguur gi moo ko sañ moo ma def loolu ma féete leen kaw ñoom ñëpp li man lahu fadlun yadum wasaana nii fii xidami kon loolu mooy rek wàccuwaay bi nga xam ne xasida yi am na ko ci sëñ bi mooy ay may yu bari yoo xam ne moom sëñ bi waxuma ñun waaye moom sëñ bi ci boppam suñ borom defal na ko te ci xasidaam yi ci la ko jaare ba defal ko beneen bi ci topp mooy nag màggaay goo xam ne xasida gi am na ko ba tax ñun ñu war koo bàyyi xel jox ko teggin yi nga xam ne moo ci war bi ci jiitu mooy mbind la moo xam ne lu suñ borom nangu la mbind mu suñ borom nangu la ndax sëñ bi ci boppam radiyallahu anhu wax na ko ne xabilta lii min ashashin li bal shashi munabbihan fi zaka amal shashi ne suñ borom nangul nga ma li ma bindoon ca la dalee 1301 ba ca 1332 ca yaa ngi ma ko xamaloon ca 1330 muy at mi ma ñëwee njaare mooy fanweeri at ak ñaari yépp li ma ci bind nangul nga ma ko xabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina xalami ne suñ borom gërëm na mboolem sama baat yépp sama xalima bégloo na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy gën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam bind la moo xam ne it sëñ bi wax na ne màgg na ba xoolulaay nii sax suñ borom day def dañ koy jàng foofu ñu nekk te it seytaane fu ñu koy jàngalee daw muy haraba min kitaabatil madxuuru wa bi xurufi tatagannal xuuru loolu war naa tax ba murid bi téye xasida ak gu mën a doon it mu bàyyi xel loolu lii nga xam ne dafa màgg ba fu ñu ko jàngee seytaane daw màgg ba xoolulaay nii nekk ci aljana di ko jàng sax loolu képp ku suñ borom baaxee ba nga mën ci am genn ak gu mën a doon boo koy jàng war ngaa teewlu ci sa xol ne lii kat lu suñ borom nangu la loo xam ne ñi suñ borom tànn ci boppam baaxee na la ñu di ko def kon defal na ma ndimbal ba ma yor ko kon li ci wat ci teggi nit nga bàyyi ko xel sëñ bi waxoon na ne jëmmi xasidaa mi ci boppam sax jéggi na ko moom sëñ bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam kéemtaan yi ko suñ borom defaloon muy yóbbu na ko ci kaw jox ko julli juróom muy saawal mi'raaj xaloon na weer yi waxoon naa mbëtt ma kéemtaan yooyu mu defoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi nee na xasidaam yi ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk muy xasaayidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa ak it li mu wax ne suñ borom xamal na ko ne ko ginnaaw alxuraan ak xadis say wax moom a gënal ci jépp wax ju mën a doon mooy li ya'lamu naziru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti kon loolu war naa tax ba képp ku yor xasida gu mën a doon mu bàyyi xel ci ne lii kat loo dafa doon loo xam ne moo gënal suñ borom subhanahu wa taala ginnaaw alxuraan ak xadis kon nga war ko jox dayo bi nga ko war a jox muy loo xam ne loolu tax na ba sëñ bi wax ne malaayika yi suñ borom tànn wàllu yi ak yonent yi ñoom ñëpp fu ñuy jàngee xasida yi seeni xol day bekk muy haajat xasaayidi xuluubal anbiya maa al malaayikati inda rabbiya haajat xasaayidi xuluubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala ne sama xasida yi bégloo na yonent yi bégloo malaayika yi bégloo ñi nga xam ne ñoo yore arash bégloo sax kummul lawliyaa yi bégloo képp koo xam ne suñ borom tànn na la moo tax ngeen di gis muy wax fu mu toll ne fu may bind yonent sallallahu alayhi wasallam day bég day ree day muuñ léeg-léeg mu ne tabassamal muxtaaru min jinaasi baat yi ni ma koy ràbbale yonent sallallahu alayhi wasallam da cee bég ba muuñ fariha xayrul bashari bi xattiyal mubashiri ak fariha xayrul mursali bi xattiyal muassali adhaka rabbi rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi yooyu suñ bi wax bari na isa katabtu farihal muzammilu wan xaadali min al jamilil amalu saa bu ma bindee rek yonent sallallahu alayhi wasallam bég suñ borom reeloo na yonent sallallahu alayhi wasallam ci sama mbind mi nga xam ne day toroxal noonu yàlla bii di seytaane nga wax ne iblis saa bu may bind day daw iblisu farra shakiya daw na boole ci di jàmbat xam ngeen sëñ bi wax na ne iblis mujjoon na dem ci suñu borom ne ko waxal ahmadu sa waa ji na ma ba ndax génn naa ci moom na ma ba dem di ma booleeg suñu borom nee na ne ko di wax ko ne ko na ma ba na génn ndax génn naa ci moom na ma bàyyi ko muy wala la aynu li siwaaya baakiya muy zaaxa maraarata kitaabati fala yanxuuniya dahra wa anni ghafala nee na sama xalima wextaan gi iblis mos na ko ba xam ne lim saf moo tax ci àdduna dootuma jege mukk mujj gi nag ci lay dem ci suñu borom nee na di ko booleeg moom nee na it màgg na ba fépp fu muy bind xasidaam yi aras day jaayu mooy ab murit bu nekkee ci xaal ba gis ñu jàng xas day sëñ ba mu egg ci genn xaal di jaayu ak a wax est-ce que nee na suñuy fu may bind noonu la aras suñu borom ji def loolu it bàyyi sëriñ nu mu tudd bàyyi sëriñ
bind ki nekkoon ci Baye Serigne Sylla te bind téere boobu suñ changé bu Kébé génne waat tuddee ko Jawaami'ul Kalim wax na ca biir ne am na benn jotaay boo xam ne sëñ bi mas na leen a wax ne leen suñ borom dafa wax ci alxuraan ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy mujj yonent bi mujj ci yonent yi kon beneen téere du ñëwaat ginnaaw alxuraan ne te bu ngeen xoolee ci alxuraan di ngeen gis suñ borom di ci tudd ay gaa yu baax yu bari di wax suñu yonent sallallahu alayhi wasallam naan ko wazkur fil kitaabi fàttalikul diw di ko tudd ay yonent ak ay gaa yu baax yu fi jaaroon nee na ne leen que seen waa ji boppam lay wax ne leen dafay mujj alxuraan moo tax gisu leen ko ci wazkur fil kitaabi yooyu ne leen waaye bu ko alxuraan mujjoon di ngeen ko dégg ñu tudd ko ci daane bi mu demee noonu nag suñ borom dana ma yow Ahmadu li ma lay fayee mooy léegi saa booy bind aras day jaayu yow loolu laa lay fayee moo tax muy wax yooyu isa katabtu tazza arshul maliki isa katabtu tazza arshul baaxi yooyu muy wax ne saa bu may bind rek aras day jaayu nee na loolu suñ borom moo ko ne yow loolu laa lay fayee ci sa mbind saa booy bind aras day jaayu mbindam moom nga xam ne wax na moom sëñ bi ne bind rek la ci am waaye da koy toxal rek lawhul mahfuz nee na sama mbind anxulu naaxilan min al-lawhi wa min xalamihi wa fi xur wa fi lam amin yooyu suñ bi wax bari na xam ne kitaabati min lawhi rabbi tunxalu laa yamtari fiiha nabilun yanqilu ne sama mbind maa ngi koy toxalee ci lawhul mahfuz loolu ku am xel doo ci am dara looy sikki sàkk am na feneen fu mu bind sax ci ay mbindam léeg-léeg mu bind ay xasida ne ñaari xasida yi suñ borom bind na ne bind nañ ko ci aras ak kursi yi ne léeg-léeg mu bind gis ngeen ci xasida ñaari xasida muy bushrana jamsashuna ak jamsashuna bushrana sëñ bi wax na ci loolu ne ñaari xasida yi suñ borom bind na ne bind nañ ko ci aras ak kursi yu bind nañ ko fa ni ngeen màggaay goo xam ne màgg nañ ko wax ne bind na ay xasida yoo xam ne ñi ngi nekk ci diggante aras ak kursi yi bind nañ xasida yoo xam ne fa la nekk muy zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi yi tamxul mayna nee na moom uktub rek lañ ko doon wax maanaam gis ngeen baatu uktub bari na lu ko sëñ bi di indi ci mbindam nee na dañ koy wax bindal rek bindal googu it mooy waral léeg-léeg moom dafa amoon ndigalul xam ngeen lépp da koy bind sëñ Tuubaa dafa am ndigalul lépp rek da koy bind lu mu def da koy bind lu ko suñ borom may da koy bind lu ñu ko def da koy bind ni mu koy bindee nag léeg-léeg mu bind dara ba pare mu doon lu wat a génn moo tax léeg-léeg mu bind dara gas ko suul wala mu xooj ko naan wala mu bind ko suul ko wala mu bind ko taf ko sëñ Abdou Lahad mi xam na bu baax ci ay mbindi sëñ bi yoo xam ne sëñ bi dana joxe ndigal sax ci ni yii bu mu génn wala bu mu teqalikoo fii wala fii mu ko def bu mu ko génne wala mu bind dara ba pare sax taf ko nëbb ko wala yooyu nga xam ne am na ndigalul bind gi waaye amul ndigalul génne gi wala doon na loo xam ne nit ñi bu ñu ko gisee sax mën nañ cee leneen mën naa xew ndax mën naa bañ a xaj ci bopp moo tax da daan wax ne moom ndigalul octobre rek la am moo tax day bind xaside yi noonu rek la demee daanaka luy jaar ci moom di génn rek la moo tax kenn ci mag yi buso yi sax wax na ne am na bis fekk na sëñ bi muy bind waaye ni mu ko gisee mel na ne lu mel ne juróomi xalima la yor di ci bindandoo xalim mel na ne baaraam bu ne génn xalimaa ngi ci loolu xam nga xel baax ak kéemtaan dëgg-dëgg la loolu leneen la daal moo tax mbirum Sëñ Tuubaa daal yéeme na daal yéeme na moo tax loolu mu wax rek ne képp ku am wilaaya baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya képp ku am wilaaya xam nga ne man ci kéemtaani suñu borom yi ci la bokk loolu mooy li wér ci wet goo xool ci wetu Sëñ Tuubaa loolu day fés moo xam mbindam moo xam meloom moo xam jikkoom moo xam ab jëflanteem da nga ciy gis ne suñu borom def na ko muy ku yéeme ci wet yëpp rek radiyallahu anhu wa arda lam yam ma yasu uni li kutubi bal saanaha man saana nii bi li kutubi yooyu ci Sëñ Tuubaa bari na lool ma yàlla yi yëpp rek wax na tamit ne képp koo xam ne bëgg naa àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala xasidaam yi suñu borom defal na ko mu taxawaayu sëriñ boo xam ne moom la moo la mën a àggale ci suñu borom muy kitaabati xaaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama li ñu daan doyee ab sëriñ ngir mu di la yegge di la yéege di la tarxiya nee na loolu suñu borom defal na ko ci xasidaam yi ci góo ci jël te ànd ak teggin yaa ngi ci war a àndal diggante bu gàtt di nga gis ne lañ doon wuti cib sëriñ yow di nga ko am te ci biir nit ñi ngay nekk mujj na sax romb wax ne ku ko am mu mate ko sëkk ci taxawaay boobu yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama arna ne sama mbind yi day àggale ca suñu borom képp ku ci jàpp dëgg-dëgg te ci loo xam ne du soxla sax ngay def xalwa ak yooyu faaxat xasaayidi suyuuxa tarxiya bila xilaafin wa faaxat xasaayidi suyuuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuuxa tarxiya ne sama xasida yi ci lu amul sikki sàkka kawe nañ romb nañ suyuuxu tarbiya yi ak suyuuxu tarxiya yi ñi nga xam ne dañuy tarbiya ak ñi nga xam ne dañuy tarxiya di yéegee murid yi sama xasida yi romb nañ leen bu baax ci niñ mën a jëriñ murid bi kon yii ma wax ni yépp
ci ay màggaay goo xam ne xasida yi am na ko yu war a tax la ba murit bi bàyyi xel bu baax a baax teggin yi nga xam ne war na koo bàyyi xel ci xasida yi ngir lii ci sëñ bi dige mu mën koo am. ni ma ko waxee woon sànq mboolem xeeti jaamu yàlla yii rawatina lu jëm ci xeeti zikri ak yooyu bu Moodu dendoon ak Sàmba Moodu di fonk teggin yi bu baax a baax Sàmba di ko defee nu mu ko bëggee diggante bu gàtt dañuy gis ne ki doon sàmmanteeg teggin yi diggante bu gàtt moom day daal di gis jeexee di gis njëriñ yi ci moom lay gën a fës ci moom lay gën a gaaw a fës ci ki nga xam ne mi ngi koy def waaye bàyyiwu ci xel teggin yi nga xam ne moom la ci war a bàyyi. kon ma ñëw ci tomb bu mujj bi rek te mooy teggin yi nga xam ne nag war nañ koo bàyyi xel ci suñu digganteeg xasida yooyu bi ci jiitu mooy nit ki xam ne li sëñ bi bind sëñ bi neewaa na sax lu muy wax xasaayid yi li ci ëpp kitaabati lay wax wala aqlaami wala xilaami wala yu mel noonu sëñ bi li gën a bari du wax sama xasida yi waaye day wax sama mbind rek sama mbind li gën a bari loolu lay wax li gën a bari da ngay gis tawaalif lay wax samay taalif xatti sama mbind kitaabati samay mbind aqlaami samay xalima ak yu mel noonu loolu danañ ci déggee ne kon sëñ bi lim bind lépp la bëgg ko bàyyi xel sëñ bi lim bind lépp la bëgg ko bàyyi xel te waxam nañu ne awwal waajibin ala al muridi tahsilu zaadihi min at tawxiidi murid bi li ko jiitu li jiitu ci mbiram bala moo sóobu ci yoonu yàlla ngir moo xam ci xasida la ko jaar wala lu ma doon mooy li ko war ci diggante moom boromam ci pas-pas mu xam ko te jàpp ko ba mu dëgër li ko war ci ay farataay diineem yu mënta ñàkk mu xam ko te jàpp ko ba mu dëgër doog a sóobu nag wa baadahu mu doog a sóobu ni ko suñu waxee ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne gis ngeen loolu suñ bi bindoon ne digal naa képp koy murit muy góor mbaa muy jigéen digal naa leen nañ dem xam lu ji seeni farata lu jëm ci pas-pas laab julli koor ak yu ni mel digal naa leen ñoom ñëpp ku ci aju ci man te yàlla rek tax digal naa leen nañ dem jàngi ko daan ne wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawaalifa yakunu fiha jamiu zalik ne warlu naa leen nag ne dinaa leen bindal taalif yoo xam ne lii ma leen digal di ngeen ci fekk lépp moo tax mu bind téere yi mu bind ci tawxiid mu bind ci mawaahibul quddus bind ci la njëkk ca jawharun naf ca tasawul sixaar la jiitu ci tasawul shubaan ak yeneen yem bind ci tawxiid muy yu bari lool ci fiq mu bind al jawhar ak ya ci des tasawuf mu bind ci masaalik ak ya ci des nga xam ne tey jii téere xam-xam rek gis nañ ci lu ëpp fanweer yu sëñ bi bind yoo xam ne moom yuñ mool la nga xam ne njaboot gi la ko bindal muy loolu moo waxoon ne dinaa leen ko bindal nga xam ne kon murit bi war naa jéem a xam ay farataam moom ba noppi soobu nag ci xasida yi bu ciy soobu nag kon mu xam ne li sëñ bi bind daal li mu waxoon suñu borom ne ko hadayta bi aqdi wa tasawuf wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi nga xam ne day mel ne li mu bind lépp tënk na ko ci baydoo ne suñu borom yaa jubal sama njaboot ci sama aqida gii muy gisin bi ma ci am ak fiq ak tasawuf muy ñett yi ma njëkkoon tudd muy jëm ci diine ne ko bi zikri ma salaati wa bil madhi foofu tudd na fi xeeti xasida yi am mooy yim bind jëmale ko ci digganteem ak borom muy zikr yim bind jëmale ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy salaat ak madax muy di ko julli ci moom ak di tàgg ci moom nga xam ne kon loolu benn paquet la benn paquet la boo xam ne murid bi da koy jëlandoo waaye du ko ubbi sepp ci lim jël bàyyi la ci des mooy li Sëñ Muntaxa di wax ne xasida yi doon na ko jar sax nit dem jàngi ba xam doo ko ñëw sóobu ci xasida yi mooy murid bi kon day xam ne ñaar yooyu yëpp da koy boole buy sóobu ci xasida yi li ci jiitu mooy mu xam ne sa xasida jaamu yàlla la jaamu yàlla loolu mooy tënk bi mu xam ne xasida daal jaamu yàlla mooy teggin bi ci njëkk beneen bi ci topp ci kuy dugg ci xasida yi moo xam kuy durus la moo xam kuy kuréel la moo xam kuy rajas la wala kuy jàng aw yooyu yëpp ba ca jiitu mooy mu sellal yéen ji da ko def te yàlla rek tax subhanahu wa taala loolu moom mooy bi ci jiitu ci nit ki mën a jariñ ci mbir mi doonut loo xam ne lu ñuy wutee alal la donte nit mën na ci am alal dootul lu ñuy wutee tur dootul lu ñuy wutee dara waaye lu ñuy wutee yàlla la sëñ bi mu ko fi ba bi mu koy fàggul taalibe suñu borom da ko defal muy may goo xam ne da ko fee ba ngir moom sëñ bi li mu waroon a taxawee ci biir njaboot gi suñu borom defal ko ci mbindam mii ba bu ci waay jàpp te bawu ko mu àggale ko ci dëkk ba nga xam ne képp ku bëgg a texe fa nga bëgg a dem te ku fa dem texe tey ak ëllëg kon yéene ju sell jooju lu ci munta ñàkk la ci xaside yi képp ku ciy durusit te lu munta ñàkk ci murit bu nekk la mooy murit bu ne lu mu néew war naa am xaside yoo xam ne yii moom ñoom la taqoo ñooy wirdam nga xam ne bis bu set dana ko jàng moom yooyu nag tolloowut ku ne mooy xollam ca man ki man genn rek mu jël ko te yéene ji sell ab doxam du yeex ki man ñaar ki man ñett waaye daal ginnaaw bari na ba kenn mënut a jàng yëpp lu mu néew murit bi war naa am yoo xam ne yii moom da koo taxaw di ko jàng yooyu nag su ko mënee mu boole ci xeeti xasida yëpp moo gën na am zikr ci biir muy istighfar ak yu ni mel na am salaatu ala nabi na am madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax yooyu bu ci ne daa am wet gu muy defar ci xolub jullit bi moo tax bu ci boolee yooyu noonu ci ab dogam loolu dina tax ab doxam gën a gaaw loolu mu ci jàngit mu fexe ba mu yem ci liñ jàngaloo nag am na ci xasida yi loo xam ne moom sëñ bi diglewul ñu jàng ko diglewul ñu jàng te léegi nag sama classe gi moom yiñ nëbb moo leen gënal yi ñu fesal maanaam tey ñun ñëpp danañ njëkkante wuti xulonse bi falax giñ ne moo lañu ko
waaye jaawartu gi nga xam ne dañu koo digal ñun ñëpp ba nañu ba sëñ bi ne ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel bëri na ñoo xam ne tey mokkalaguñ ko ci murid yi kon loolu it mat naa bàyyi xel ci yi nga xam ne sëñ bi yum digle la ñu tàmbalee ci yooyu te gën cee def suñu yitte loolu ci teggin yi war a bàyyi xel ci la bokk mooy ñu yem daal ci li nga xam ne rek digle nañ ko jàng moom loolu moom mooy li gën ñu bàyyi xel ci it ne xasida boo gisee léeg-léeg yenn yi sëñ mel na ne waxul ku ko jàng mooy xaal bi mu ko fekkal day mel ne xasida yi bokk na ci li ko ci suñu borom defaleen mooy xasida gu ne day topp xaal ba mu nekkoon moom sëñ ba mu koy bind yi ko fekk ci jamaal day topp jamaal yi ko fekk ci jalaal gi yi ko fekk ci jalaalul jalaal gi yooyu moom mooy yi gën a tàng dëgg te am na nag ci biir xasida yi nga xam ne diisaayu xasida tey xam nga ne ajuwut ci xasida gi bari gum bari wala gàtt gum gàtt ajuwut foofu léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt diis lool gis xasida gu gudd murid di ko jàng bi set te jeexitu zahir si moom bariwu ci loolu it mat naa bàyyi xel ci ne xasida gi jeexit gi di jeexit ci nit ki ci murid bi ajuwut ci bariwaay gi wala gàttaay ajuwut tamit ci waxin wi ci sëñ bi wax bañ naan waxin yam ca wax dafa rëy moo tax mu diis ajuwut foofu ndax bi yi ñu digle ku ko jàng bari na ci yoo xam ne waxin yi may yu mag yu suñ borom defal sëñ bi donte mayu ko may ko ndaw waaye may yu mag a mag yu mu cay tudd ak waxin yu xóot ci tasawuf te yooyu daa digle ku ko jàng am ci yeneen yoo xam ne boo doon xool ci saayir si nii doo ci gis loo xam ne lu tax mu kii la moo tax daal xasida gu ne ku koy jàng war naa bàyyi waale xel anam gi ko sëñ bi jamono ji ko sëñ bi bindee ak xaal bi mu ko fekkoon gis ngeen sax ci xasida ak raditu anil mawla sëñ Mat Lamin ca mujj ga wax na ci ne képp ku koy jàng nag na bàyyi xel ci di waxantu ndax lu mu wax rek bu muy tuut suñu borom mën na ko caa fekk ndax xaal bi mu fekkoon sëñ bi la bi mu koy bind mooy bi mu sampee bantam yooyu ci Maayomba teñ sempi ko te mu doon bind xasida ak raditu anil mawla te mu wax ne ba mu agsee ci mujj ga rek ci la ko suñu borom ne lii nga doon ñaan nangul nañ la ko da sempi nañ bant yi waaye suñu borom defal na la ñaari jàkka ca réew ma ñaari jumaa yoo xam ne di nga ci teg sa bët xam ngeen mujj gi sëñ bi muy digle jumaa ji sax te yëf yi amoon ay jafe-jafe xaw a yeex waxoon na ñenn ci mag ñi ne leen sama jumaa ji na ngeen ci góorgóorlu te xam ne bu ngeen ko defut yeneen mbindeef danañ wàcc def ko ndax jumaa ji moom suñu borom noppi na ci war na ma ko ba ma teg ci sama bët ba noppi kon na ngeen ci góorgóorlu seen kem kàttan kon xaal bi nga xam ne daal ci la sëñ bi nekkoon bi muy bind xasida gi li ci ëpp day topp xasida yi mooy waral ba yenn yi duñ diglee ku ko jàng rawatina yooyu nga xam ne da ko fekk ci dëgg-dëgg yi jalaal ji moom bokk na ci teggin yi it mooy képp ku koy jàng mu ànd akuk laab loolu ci teggin yi nga xam ne yu munta ñàkk ci xasida yi la mooy li gën fuuf nag jàng ko akuk laab moom jege wuta yam sax ak di ko jàng te ñàkk ànd akuk laab loolu moom ci la bokk beneen bi it mooy ku koy jàng bëgg nañ bu ko mënee li ci gën mooy mu wutal ko waxtu wutal ko barab te moom ci boppam muy laab def li nga xam ne rek moom lañ taamu ci képp kuy zikr muy wa'udda min aadaabi zikri zakiri juluusa abdin fi makanin tahiri mustaqbil al xiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i bëgg nañ ci képp kuy zikkar mu toog fu set fu laab jublu penku ànd ak laab bu amee loj ko lañ sax mu laal ko solu ba ni nga xamee ne rek na bàyyi xel ci maqaam bi mu ne ci ne suñ borom subhanahu wa taala lay déyanteel na bàyyi xel ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fépp fu nit toog di jaamu yàlla ahlu tasawuf fàttali ko ba tàyyi ci mbindi sëñ bi sax am na ci ne fépp fu nit toog di tudd yàlla rek malaayika yi dañ koy wër jinne yi nga xam ne dañuy ay jullit sax dañuy ñëw wër ko malaayika yi di ko ñaanal suñu borom njëggal kon fépp fu nit toog di jàng xasida mu bàyyi xel ci ne moom kat ci jalsatu zikr ci la ne mooy jotaayab tudd yàlla ci la ne bu ko yëgul ay malaayika ñu ngi ko wër mu bàyyi xel kon teddaayu barab bi ba bu tàmbalee jàng mu bañ koo dagg def benn yëfi àdduna lu dul rek bu ne ba am ngànt lu munta ñàkk lu dul lool rek nit ki li gën mooy buy jàng xasida mu ànd ak laab jublu penku te toog lu dul ne daa dem ba am ngànt léeg-léeg nag nit nekk foo xam ne toog di jàng du ko yomb bu boobaa ad-daruraatu tubihul mahzuraat su boobaa ngànt moom ngànt rek la tudd kon loolu it lu mat a bàyyi xel la ci teggin yooyu nga xam ne war nañ ko bàyyi xel di jàng xasida di dox ci lu dul teggin ci lu dul ngànt loolu it la sëñ bi waxoon ci wirdu Maxuus rek moo ci ne képp ku koy def ci lu dul ngànt yu'addu min su'il adabi ma'al wird xeeti zikkar yëpp noonu la mel bépp boo ciy def te xam ne yaa ngi koy def di dox ci lu dul ngànt dañ koy jàpp ne ak néewal ay teggin la sa diggante ak loolu ngay def kon ngàbbu sab doolu xasida di dox ci mbedd yi di jàng di dox ku ko mën a moytu moo gën ku am ngànt nag ngànt la waaye du ab règle boo xam ne ñëpp lañ koy def rawatina ci mbedd yeeg ci marché yeeg foo xam ne lu dul na nit dem na ba am ngànt ndax léeg-léeg nag ab cas dina nekk lu particulier moom waaye lu dul loolu moom li ëpp solo nit ki bu ko jàng mu toog teewlu bàyyi xel ci ne lii kat lu tedd la loo xam ne suñu borom ma ko baaxee sëriñ bi jëlee ko ci lawhul mahfuz bind ko suñu borom def ci leer gu bari moom ki koy jàng mu teewlu te def li ñuy wax listimdaad te mooy tëbblu ci sëriñ bi radiyallahu anhu jàpp ne fii ma koy jàng sëriñ baa ngi toog fii ci jotaay bi te képp ku nekk ci ñun bu bàyyi woon xel ci ne sëñ Muntaxaa ngi toog fii suñu wel rek da nga defaraat bu baax sa jotaay
rawatina nag Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom kooku nga xam ne moom kenn du moom kon loolu it képp kuy jàng xasida war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bu dee njàngum kenn mi it bañ cee ëppal loolu it képp ku jàng ni di durus mu bañ caa ëppal xasida am na neexaay gu ci nekk goo xam ne léeg-léeg nga toll ci durus foo xam ne saa bu jeexee teg ci geneen da ngay bëgg waaye nag nit ki na xam ne daa am ñaar yu ko séq daal ay ibaadaat ak i muamalaat li dox digganteem ak boromam ak li dox digganteem ak jaam ñi kon nit ki bañ a sartaagal ba jàll loolu it gënut ci ku jàng xasida muy xool rek lu mu attan ak sax nag képp ku ci yëkkati genn xasida gis ne gii moom diis naa moom ba ëpp na ko teg tam ci kilifaam mu tànnal ko geneen ndax léeg-léeg it genn xasida man ñun ñëpp mën nañ ko jàngandoo am ci ñun ñoo xam ne ñoom mënuñu ko jàng mooy bu boobaa ñoom nañ jiima jëli geneen rek day mel ne garab yi ñuy jël rek am na ñoo xam ne xeeti garab yoo xam ne mënuñu koo jël doolu ne garab yaa baaxut waaye ñoom la ko seen yaram nanguwut su boobaa dañuy dem rek ñu jox leen ñu jël geneen loolu it mu mat a bàyyi xel la ci loolu bu dee ñi nga xam ne it dañuy jàng ci njàngum kuréel foofu it li ci ëpp solo mooy rek ñu bàyyi xel ci ne njàngum kuréel googu it dafa dugg rek ci yi nga xam ne sëñ bi moo ko fi indi woon murid yi fentuñ ko defuñ ko dara sëñ bee leen ko doon digal ñu daan ko defal mu daan ko def loo mu bokk fi kon muy ndono loo xam ne dañ ko war a sàmm waaye ki ci dugg ci kuréel googu war naa bàyyi xel bu baax ci ne lii saa bu ci duggee mi ngi ci jotaay tudd yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci jotaay bu màgg mi ngi ci jotaay bu tedd mu wattandiku lépp loo xam ne am pola wala caaxaan rawatina xeeti téléphone yeeg di photo wook di filmeek di snapback di ci bëgg a fes ci mbooloo meek yooyu yëpp seytaane rek moo xeebu dara ci ab safaan moo tax ku ne ci lu baax mu jiim laa yàqal lu mu mën te xeebu ci dara lu mu néew moo tax képp kuy ne ci loolu it war naa bàyyi xel bu baax a baax ci xeeti teggin yooyu noonu kuréel yooyu it baax na lool ñuy bàyyi xel ci lépp lu ñuy jàng ñu yem ci li nga xam ne moom la sëñ bi bind léeg-léeg kuréel yi jàng sax loo xam ne sëñ bee ko bind waaye du xasida dañ ko lu seetlu xëy na ba jàng ko mën naa doonu ndénkaan wala yooyu ñu di ko jàng li gën nag mooy jàng xasida yi léeg-léeg ñu jàng loo xam ne sëñ bi bind ko waaw léeg-léeg ñu jàng loo xam ne sëñ bi bind ko ñàkk a seetlu lay doon xëy na lool ci ñi jiite kuréel lay doon waaye wax dëgg fi mu ne nii am na xasida yu ñu jàng yoo xam ne jàng nañ ko ba kuréel ko te wax dëgg sëñ bi bind ko léeg-léeg ñu bokk ci njabootu sëñ bi ñoo ko bind léeg-léeg si ñeneen a ko bind ñoo xam ne bokkuñ sax ci yoon wi loolu li muy indi ñàkk a segg li muy indi mooy ki xam loolu feneen su gisee loolu day jàpp ne leneen li ñuy wax lépp noonu la mel te sëñ bi moom li mu bind lépp sax joxuñu ko te lim ñu joxit xaaj bi ma la nga mënuñu ko jàng kon di wóorlu ba xam ne lii sëñ bee ko bind ñu doog koo jàng rawatina kuréel yi ak ñi jàng rajas loolu lu ci am solo la ñu bàyyi ko xel buñ koy jàngee ñu di ko jàng njàng mu wér fexe ba njàng mu wér ñu bañ ca yàq dara lépp lu ci jëm ci yàq araf ndax baatu làkku arab xaw naa wuuteeg làkk yeneen làkk yi foofu mooy arab am ay maska moo tax ba foo waroon a wax ka rek day soppi maanaam yi yóbbu ko ci leneen waaw léeg-léeg ak sadd da nga koy teg mu soppi li nga doon bëgg wax mu wax safaan bi far gis ngeen kooku doon jàng ba ne wa xidmati ramma ne rama fekk ramma la waroon wax sëñ bi da koo noppiloo ci saasi ne ko mag du liggéey nga naan sànni nañ ab liggéey ndax ramma mooy firi ñoŋal na ko rama mooy firi sànni na ko gis ngeen diggante bi ni mu gàttee rek ak ci wolof bu ñu koy tekki ni mu soree loolu kon di ko jàng njàng mu wér miit loolu moom lu munta ñàkk la rawatina ci képp koo xam ne da koy rajas di ko yëkkati ñu koy dégg wala ñu koy jàng ci ay kuréel te fi mu ne am na ay njuumte yu am ci xasida yi sax yoo xam ne ci kuréel yi la déparé ay fus jeeg yooyu léegi la nga gis njuumte masque yoo xam ne gaañee ko jàngee noonu ba nit ñi far ko mokkale noonu rek ndax kuréel yi dafa am taxawaay bu am solo bu ñu am ci xasida yi fi mu toll nii moo tax war nañ cee bàyyi xel xam ne ñoom ci ñi jiitu ci tasaare njàng mu wér mi ci lañ bokk muy kuréel yi ndax taxawaay bu am solo lañ am ci xasida yi nag bi mu fi juddoog léegi nga xam ne am na lu ñuy wax innovation bu am solo boo xam ne bi fi kuréel yi amee léegi ci at yu mujj yi mën nga ne fanweeri at yu mujj yi rek am na taxawaay bu am solo mu ñu am ci mbindum sëñ bi ak tasaare kon daal di wérlu li ñuy bind mu doon lu sëñ bi bind dolli ci it mu doon na ko sëñ ba bindee loolu dina baax bala ñu koo tàmbali bala ñoo tàmbalee rajas wala bala ñoo tàmbalee kuréel ñu xam ne sëñ bee ko bind xam ne nii la ko bindee woon wàññiwul dara sax ñu fexe ba xam li muy firi buñ mënta xam baat bu ne li muy firi ñu xam xasida gi umuman généralement ci idée générale bi rek maanaam li ci sëñ bi wax lan la jan jamono la ko bind ngir loolu dina tax ki koy jàng jamono ji nga ko jàng mu gën a teewlu gën a bàyyi xel màggaayu xasida gi ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci biir mbindum sëriñ bi kon yooyu daal bokk na ci yi ma ci bëggoon a wax ngir ma tëj sëñ Cheikh te joxe kàddu gi rek képp ku ko jàngit war naa bàyyi xel ci mu wattandi ko saytaane di ko jey mooy man bu may durus lu bari ba tax kii ma dendal te xam ko te xam ne durusul lu toll ne la may durus ma foog ne yegg naa fu mu yeggut wala sax xëy na sax gisuma ko muy jàng genn xasida ma jàpp ne kii àgg naa fu mu àggut loolu na ko murit wattandiku ci bu jàng xasida ak loo jàmbaare rek mbir yi moom mënut a feeñ lu dul bu ëllëgee nag maanaam fi mu ne ñi raw ak ñi rawut moom wax ji nag ëllëg dong lay feeñ
waaw fii mënuñu ko fa xamee du ci suñ sant yi lañ rawante du ci juddu yi lañ rawante du ci alali àdduna ji lañ rawante du ci dëkk yi ñu dëkk lañ rawante waaye fa ñuy rawante dëgg mooy ci suñ borom bu ëllëgee la sëñ bi waxoon ñaar ñooñu bañ xuloo ba kenn ki xaw a xeeb morom ji ci wàllu askan sëñ bi ne leen waaw képp mënum lëm moo fi gis de boo yëree lëm doo fa gis tus waaw ne leen nag te bëggoon naa rek ngeen bàyyi ndamu bi bañ ne démb la woon yowmal xiyaam bañ ne suñ borom atte na ba noppi daane bu boobaa ku dugg aljana mën ngaa ndamu ku dugg sawala moom doo sala ndamu daane te bu boobaa sax jëlul ndamu ndax foofu moom àllaaxira lu fa waay am daañu ko yëkkati ba ñëpp gis ko daane kon bàyyi leen ndamu bi rek kon bu kenn nekk ci yu mel nii muy xasida muy wird maaxuus muy lu baax lu mu xam rek ba tax mu jàpp ne lenn na kenn waaw yëf yi moom li suñu borom nangu suñu borom da nga ko xam kon nag te seytaane moom dafa bëri dool daal waaw nit ki dañuy wax ne fekk àggagut ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran rek moom muccagut ci seytaane waaw te seytaane moom mucc moom yombu daal kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax ñu xam ne it jàng alxuraan noonu la ko sëñ bi fonke woon kon nit lu mu nekk ci xasida it na wut ab yóbbal ci alxuraan adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin la sëñ bi waxoon ne donte ñetti isib la par bis sax dee ko jàng ci alxuraan ci kon loolu ñu koy boole xam ne day tax mu gën a gaaw ci njàngum xasida mi gën a fonk suñu métier yi ñu xam mooy durus xasida wala jàng xasida na bokk ci li ñuy liggéeyee Sëñ Tuubaa waaye mu bañ a doon li ñuy liggéeyee mu bañ a doon suñu métier bañ a doon rek loo xam ne loolu rek ci lañ ne waaw mag ñi fi nekkoon dañ daal liggéey Sëñ Tuubaa leneen di ci boole di jàng xasida waaw kon loolu it xëy na nag nit dana àgg léeg-léeg fenn ci jàng xasida ba dootu ko mën a boole leneen moom ndax barkeb sëñ bi ni mu bare waaye am métier mi wàññiwu ci dara ndax sëñ bi loolu la jàngal murid yépp muy wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami njabootam gii mu ñoom sëñ Mouhamadou Moustapha kenn dàqu leen woon a bay di yóbbu àddiya maam Cerno Birahim moo dàqoon bay ci réew mépp maam si Anta da daan liggéey sëñ Mandoumbe moo fi man Cheikh Ibra Fall kenn waxu ko ak ñu dul ñooñu mooy yoon wi moom naka jekk liggéey moo tax fu ñu àgg ñu àgg fa mënal seen bopp te ñooñu ñu dàqal jàng xasida foofu kon loolu it lu mat a bàyyi xel la ci biir loolu ak it ñu bàyyi xel rek wàccuwaay boo xam ne xasida yi am na ko ak it bu kenn ne ci xasida yi ba tax mu bañ a amub sëriñ waaw jaayante gi nga xam ne lu ñu doon ci yoon wi la ñi fi nekkoon ñëpp dañoo jaayante woon ak sëñ bi yoon wi sëñ Tuubaa mi ko jiite sax daa jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñëpp la ñoo ñëw jaayante ak moom it ñëpp jaayante ak moom njabootug boppam gii bu fekkoon juddu ci yoon wi doy na ñu baleen bi ñu ñëwee waaye bi ñu ñëwee da leen a woo sëñ Modou Moussa sëñ Fallou sëñ Massamba mi rakkam sëñ Massamba rakk sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa mooy bàyyam rek sëñ Mor Roxaya mi ab jarbaatam ñooy lépp sëñ bi mun leen du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma ni jaay kenn li fi ne jaayante ak jëf rek koy maye ñu def noonu ñoom it ne ñëpp kon bu kenn ne ci xasida yi ba tax mu ne du ma amub sëriñ ndax mag ñi dégguñ fi kenn koo xam ne daa jàppoon ci xasida yi te nanguwut a jébbul dañoo jébbul woon ba noppi jàpp ci xasida yi nag dàq ñu ko jàng foofu yoroon ci sëñ bi bindoon sax na ci mbindum loxoom kon ne ci xasida yi bu mu tax rek nga ñàkk am kilifa te am kilifa gu ko mat loolu ndimbal la loolu ci xasida yi sax ci mu jox la ci ndigal ndax xasida yi it am ci ndigal moom yamut ak ñàkk ci am ndigal déedéet nag sëñ bi nag joxe na isna am bi moom ñëpp la ko digal waaye ku ci amaat geneen isna xaasit mu gën nag mu gën te gën a baax te gën a gaaw ci boo ko amee foo ko war a amee kon am kilifa gu ko matee it ci yoon wi loolu lu munta ñàkk la dolli ci nag ni nosee yoon wi ci boppam rek ñëpp takk ci genn buum nga xam ne loolu la ñu fi sëñ bi bàyyi loon kon daal ci tënk rek damay wax ne xasida yi sëñ bi moom am na wàccuwaay bu mag am na njariñ yu mag yoo xam ne njariñ yi fu ñu ko takk weesu na ko njariñ yooyu nag ngir ñu jariñu ci faaw ñu bàyyi waale xel teggin yi nga xam ne moom lañ doon wax ngir ñu mën cee jariñu tey ak ëllëg loolu mooy bi ci jiitu ñaareel bi mooy fii jamono toll moom jamono soxla na xasida yi Sëñ Tuubaa yi radiyallahu anhu warda soxla na ko ci anam gépp ngir ñu mën cee jot dolli ko ci ne yoon wi xasida yi bokk na ci li gën a mën a véhiculer message bu sëñ bi ndax sëñ bi lii mu bind di ci kañ suñu borom wala mu ci tagg yenn chanson wala mu ci julli ci moom it ci la dëxëñaale gisinam vision bi mu am tey Matlabul Fawzayni nga xam ne da ko bind di ci sant suñu borom di ko ñaan ku ne xam ne xasida ak sant la xasida ak ñaan la waaye dugal na ci li mu bëgg ci dëkk bi ak li mu bëgg ci njaboot gi xoqal bu kaaw da ko doon jël ak salaatu ala nabi gu bari la waaye wax na ci fi mu tolloon ak njaboot gi mu àndal na fi ñu toll kon li ñuy wax tadmin def na ko ci biir mbindam mi mooy message am dëgg-dëgg gisinam dëgg-dëgg mi ngi ko dugal ci biir mbindam mi kon ñi nga xam ne dañuy jàng di kuréel wala ñi nga xam ne dañuy jàng di rajas nañ xam ne am nañ taxawaay bu mag ci tasaare njàngaleem sëñ bi ci ñëpp jot kuréeli xasida yi moo xam ñuy kuréel la nii moo xam ñi ahlul xasida yi muy ñi nga xam ne dañuy def bis xasida yi moo xam ñi nga xam ne dañuy jàng di rajas ñoom ñëpp ku ci ne am na taxawaay bu am solo bu mu am boo xam ne daa war a jàpp ne bii ma yor mooy bi ëpp solo mooy bi nga xam ne bu jegee lépp baax kon loolu it lu mat a bàyyi xel la ci biir xasida yi ñu xam ne rek ndimbal la mbaax la gu suñ borom baaxee sëñ bi mu jot li ñu ko kon jamono ju ne murid bi war na di bàyyi xel
di digganteem ak sëriñ bi di xool ndax moom mi ngi ci bëggu sëñ bi ak di xool it ndax moom ak ajoom ci sëñ bi lu wér na wala wérut lu ñaar yooyu rek mooy yi nga xam ne murid di ci la ñuy rawante te mooy aju ci sëñ bi ak sax ci ak bëggam rawatina ñun ñi dëkk fii ci Touba nag war nañoo bàyyi xel xéewal googu suñu borom baaxee ñu te mooy xéewaluk dëkk ak sëriñ bi loolu sëñ bi waxoon waa ahlul madina ba mu leen di bind ahlul madinati ne leen fustum bi kawni min abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu fal taxmalu samada ne leen kat am ngeen texe ci dëkk gi ngeen dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wër googu ngeen wër foofu mu ne loolu na ngeen ci sant suñu borom bu baax a baax waaye murid yi donte ñoo bokk xéewal yépp it murid yi dëkk Touba moom am nañ geneen xéewal gu ci dolli ko te mooy dëkk ak sëriñ bi nag mu leer la ne barab bam baa ngi nii te ñun ñii fi mujj nii it fi mu ne suñu maam yu njëkk ñi bu amee lu ñu gañee te mooy daan gis jëmmi sëñ bi loolu it ñun am na lu ñu leen gañee mooy tey ku nekk ci ñun fi mu ne xaw ngaa mën a waat ne yow li nga gis ci ay xasida sa maam gis ko woon moom xasida yi ni mu jàppandee nii nga xam ne tey mën ngaa balaa tàkkusaan boo génnee fi mën ngaa am juróomi diiwaan yu bokkut loolu mag ñi amuñu ko woon mag ñi yenn xasida rek lañu amoon kenn ku nekk ñenn ñu nekk ci ñoom ndax dem jaareem yow mu toon te da nga daan bind ak sa loxo di yiñ moo loon bëri wutoon te léegi yi fi jàppandi na loolu macha allah kon yooyu xéewal la goo xam ne daf ñoo dab ñun loolu tam dañ cee war a sant suñu borom ñu xam ne daal xasida yi am nay teggin yées war a bàyyi xel bu baax a baax a baax mooy ñu xam ne jëf ju suñu borom noppi la waaye ku ciy dugg mu dugg ci ak jaamu yàlla rek leneen lu ko cay fekk nag ci xéewal moom na jël te xam ne rek moom Sëñ Tuubaa léppam xéewal la léppam may la léppam baax la léppam yiw la moo taxoon mu wax ne nafaani naafi'u nafaan jazaba li xalba kulli faizin fan jazaba suñu borom defal na ma njariñ loo xam ne képp ku nar a texe tey ak ëllëg suñu borom dina xëcc sa xol ba nga ñëw tafu ci man kon képp ku suñu borom baaxee ba nga bokk ci mbooloom moom rek da ngay xam ne du ay liggéeyu ndey du ay cëru baay du dara waaye ak chance la rek bu ñu suñu borom baaxee ñun ñëpp loolu nag niñ ko ci war a sant suñu borom mooy fexe ba nekk ci ak njub fexe ba nekk ci mbëggu sëñ bi loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax ci tomb bi sëñ Cheikh xam naa moom jaxasoo na li ma wax sax waaye maa ngi jéglu rek lu ci bu ko waxtu mayee sëñ Abdou Lahad mi xam naa du ñàkk njumte yu ma def bu ngeen ko joxee dina ko mën a jubbanti ndax ni ma ko waxoon ba may tàmbali fii ma toog moom mii moo ma fa gën a toog foofu ndax li ma leer mooy li mu xam ci lii xaw ma ko ci maa ngi jéglu bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant bu baax mbooloo mi di jéglu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital ci nuyoo bi borom barab bii muy Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Mbacke Madina tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér ak mbooleem njaboot gépp di am mbégte bu baax a baax ci teew giñ teew fii fekke jataay bi kàddu yi nag li Sëñ Maam Moor wax dañ cee mën a tuta teg benn baat moo tax ndax mat na rafet na pastéefu na ànd naa ko xam kon buñ ci bëggee tegaat ay kàddu ay njuumte rek moo cee topp kon xanaa ñaari soññee rek lañ ciy def kon muy ci xasida yi nga doon wax sëñ bi daana digle ne ñu di ko mokkal bu njëkk sax li ëpp ci mag ñi daanañ def di mokkal am way yu ñu sasoo fukki way sax daanañ ko sasoo par bis am ci ñoo xamante ni daana ko ëpp am ñoo xam ne daw ko mat ndax sëñ bi dafa wax ne waxut jëmmi xasida gi xaraf woo ci mokkal rek bu nit ki faatoo buñ koy denc xaraf yooyu dañuy ñëw ci biir bàmmeel bi yaatalal ko bàmmeel bi ba mu yaatu ñu wéttali ko ci biir foofu bu amee jafe-jafe du jar sax sëñ bii ñëw mission boobu foofu xasida yi la ko dénk ñooy di ko wéttali la ci biir bàmmeel bi xettali la ba teg la ne le nga àgg fi nga war a àgg ci sëñ bi moo tax bi sëñ bi wax ne bu ëllëgee fa may dal mooy pàkk boo xam ne mustafande muy fa isaahum bi saaxirati mooy pàkk bu laab bu mustafande bu ëllëgee fa laay dal maag sama ñoñ daan na may dajalee sama ñoñ foofu nag mooy damay wax suñu boroom ne ko xaraf bu ma mos a wax maa ngi sàkk mu fekk ma fii bu boobaa nag suñu boroom bu joxee ndigal xaraf yëpp kàttan gi ñuy àndal kenn ku ci nekk loo ci mokkaloon maanaam dalay fëkkaale yóbbaale la su ko defee ñu dajee foofa ci sëñ bi
kon ñu jéggalu kàddu yi dañ cee mënutoon a ñàkk a teg rek waaye li sëñ Maam Mor wax daa mat ba mu ëpp moo tax bëgguñ cee teg benn kàddu jërë ngeen jëf lii yàlla nañ ci dajeek tawfeex sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf